asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen màggal di leen ndamoo di leen titro di waxtaan ak yéen vite fait rek di woo patriote yëpp képp kuy patriote nekk Sénégal rek ñu dégluwante moom lu ma leen njëkk a wax rek lenn kese la quoi le pessimisme n'est pas patriote bu fekkee xam ngeen patriotisme. Patriotisme baat bu ma intéressé la baat boo xam ni tant que maa ngi dund ci kaw suuf du ma nangu sénégalais foowee ko parce que baat boo xam ne la genre relais la ay peuple dañ ko jël joxante ko te kenn daanewul drapeau bi patriotisme drapeau la ay peuple ñoo ko jël di ko joxante muy jóg ci peuple di dem ci peuple di jóg ci ay peuple di dem ci ay peuple drapeau musul daanu donc je pense pas que Sénégal le drapeau patriotisme di daanu loolu moom du ma dund mu di ko seetaan muy daanu parce que ñi nga xam ne ñooy Algérie samp nañ ko xeex ko jël ko jox ko Tunisie jël ko xeex jox Égypte jël drapeau bi samp xeex ba mu jeex ñu jox Mali jël drapeau bi samp ba mu jeex ñu libéré wu te fu mu jaar dëkk yi dañuy libéré wu Mali jël jox ko Guinée Burkina Faso ñu jël samp xeex mu jeex ñu continuer jox ko France xeex samp mu xeex kon donc duñ ko jox Sénégal ñu daane ko loolu moom yaafus nekkul Sénégal yaafus n'est pas sénégalais pessimisme n'est pas sénégalais je pense pas que benn 17 millions mun nañ judd ci seen ndey ak seen baay am benn nit kese bu am papa am yaay bëgg a xañ lu 17 millions de sénégalais bëgg loolu bu amee rek ça montre que dëkk boobu sincèrement war nañ mun a dem ku ci nekk ci ñun dem teg yaayam ak papaam woo leen réunion ne leen est-ce que yéen juru leen góor jigéen maanaam ñun buñ toogee seetaan ñun 17 millions de sénégalais Macky Sall papaam jur ko ak yaayam mu fekk moom kese moom benn nit lu 17 millions bëgg moom benn nit lu mu bëgg am ndam ci kaw 17 millions ko ku ci nekk ci ñun war ngaa xoolaat sa bopp war ngaa mën a woo sa papa te dëgg woo sa yaay bu dee ñu ngi dund wala woo say mbokk laaj leen ba xam ñooñu juruñu góor jigéen bàyyi fi donc on saura ba xam fii dëkk bi ba xam Macky Sall rek la fi yaayam ak papaam jur góor wala ñun suñu papa ak suñu yaay yi ay góor jigéen lañ jur bàyyi fi loolu on le saura donc nous on n'est pas pessimiste on n'est même pas dans des débats yi nga xam ne mooy ay Sonko du dem ak day Sonko day dem par la force doole mbaam par la voie des urnes ou la voie des armes dégg ngeen lu ma leen wax dama ne Sonko day dem par la force doole mbaam par la voie des urnes ou la voie des armes
bu ko laajee ñu dem jëli armes yi dajji magasin yi jëli armes yi tël dóorante bal fetal mu tàkk. ñun gënuñu Côte d'Ivoire gënuñu dëkk yi ñun nekkuñu ci ay demi mesure nekkuñu ci ay Sonko day dem ak débat wuñ ko mayuñu kenn ci débat boobu dama ne Sonko day dem par la voie des urnes par la voie des armes amuñu ci négociation mayuñu kenn toog ci ay plateau di ko ay l'article on s'en fout des articles. Les articles, ça vient pas du Coran, ça vient pas de l'église, ça vient pas de la Bible. Les articles viennent des hommes. Ay article L29 nit moo fa toog teg ko gënu la ndey gënu la bay article L30 on s'en fout. On s'occupe même pas de ces maudits articles là. On s'en fout de ces articles. Ñun ñoo gën articles yi. Yàlla lu mu mus a bind nitoo ko gën. Nit ñoo toog foofu toog teg seeni article on s'en fout de ñun dañoo ñëw pour dindi lépp lu fi nekkoon changer lépp lu fi nekkoon donc on se procure pas nekkuñu ci bàyyi xel ci ces articles là on a nos propres articles nos articles c'est quoi c'est Sonko day dem ci élection yi par la voie des urnes ou la voie des armes où il y aura jamais d'élection au Sénégal jamais d'élection au Sénégal dëkk bi mooy di tàkk ba fu mu yem neex ne ñun nekkuñu ci ay négociations ou di lire ay code pénal ou bien le code de procédure pénale ou bien di lire ay code élection on s'en fout on n'est pas dans ce nekkuñu ci étape boobu en fait loolu étape bu góor jigéen yi la góor jigéen yi nga xam ni dañuy négocier seen liberté nañ dem lire L29 L30 nañ dem lire L45 nañ dem lire L72 we don't give a fuck about them ñun suñu yoon nekkul ci loolu ñun liiruñu L400 liiruñu L30 ñun L mbedd mi la ñuy lire L mbedd mi la loi de la rue la loi de la jungle boo ñu woowee ci guérilla lañ lay wuyu ji boo ñu woowee ci xeex dañuy xeex ak yow boo ñu woowee ci bakkan ñu jaay la suñu bakkan ñun foofu lañ toll donc ñun LR lañ nekk L de la rue la loi de la rue lañ nekk la loi mbedd mi street bi génn jëmmal suñu bopp dëggal suñu bopp ñun ci niveau boobu lañ toll ñun toll ñu ci ay loi yi nga xam ni assemblée nationale lañ koy defee te foofu ñëpp xam nañ ni ñuy voté projet de loi yi saagante ndey jaayante bandi affaire ku la gën a doon mbedd donc kon loolu assemblée nationale bi moo ñëw ci mbedd mi tam dafa am ay loi am assemblée nationale loi banditisme moo fay jaay ñun mbedd mi dañ leen wan ni ñun ñoo mun assemblée nationale dañoo am suñu loi bopp el mbedd mi ñun el mbedd mi lañ toll ñun loi el mbedd mi la ñuy liir loi el mbedd mi nee na ku la bëgg a jaay doole reyantal ak moom ku la bëgg a xañ sa jàmm jaay ko sa bakkan ku la bëgg a jéem a jaay réew jaay ko sa bakkan ku la bëgg a jéem a dindi sa yaakaar wala tas sa yaakaar jox ko sa bakkan dee benn la proof of life kenn du dee ñaari yoon ñun loolu la ñu mbedd mi jàngal te loolu la fi Égypte def loolu la fi Tunisie def booy bu doon jaay ci mbedd mi ñu ko fay jële mbedd mi yëpp dafa tàkk ba loolu moom moo indi tey jii lu mu tudd le printemps arabe kon mbedd mi moo wax boppam mbedd bi dëkk bu am mbedd mi moom mooy wax boppam donc ñun nekkuñu ci ay lire ay loi ak ay lire el nang on s'en fout soyez prêts loolu moo fi am solo kenn mënul fexe dama ne kii tax ba Sonko du dem élection yi la mère de sa mère n'est pas encore née Sénégal nee na kii tere Sonko dem kuy xañ Sonko dem ci élection yi la mère de sa mère n'est pas encore née il faut que ça soit clair loolu on le dit haut et fort et on est prêt ñi ngi nekk di def ay cellules na ma leen ko yëgal ñun xaar yu leen de réunion yaa ngi takarnaase ba fajar dugaluñ ci kenn kuy yàbbeeku dugaluñ ci kenn kuy wax dëkk bi laa la wax boo leen toogee seetaan ñun dinañ leen won dëkk bi nan la ñuy def ñi ngi ci ay réunion yu tar yu takarnaase yi intense ñi ngi def ay cellules yu am solo yu sap dans les quartiers te coow jibul bal tàkkul suuf yënguwul ay groupe yoo xam ne duñ fa sax taxaw groupe yoo xam ne le matin guddi gi la ñuy dugg le soir ñun ñëpp génnaat groupe bi boo fa demoon tey ju doo fekk kenn à part ki nga xam ne moom moo créé groupe bi guddi gi la ñuy dugal ñu ñëpp ñu dugg ci groupe bi def lu ñuy réunion génnaat ci groupe bi boo fi duggoon doo fa fekk dara ok
ci loolu lañ nekk. donc jàpp leen ni Sénégal jamono ji ñi ngi créer ay groupe yu intense yu am solo yoo xam ne bés boo leen nalawee ñun ñu wan leen ni fii la ñuy toll di ko piloter. di piloter Ndakaaru Njaay Jal Jóob di piloter Sénégal di ko taal ba mu jeex tàkk ñu yemandoo ci ñun képp. loolu on le dit haut et fort dama ne ñi ngi piloter lépp. boo leen pare ngeen boo leen parewul jàpp leen ni ñun pare nañu. dañ ne ñun duñu toog fii ci kaaw bi war a dem ñibbi suñu dëkk benn nit ne moom xoolal moom moo fay toog wala du fa toogee ñun dinañ ci def suñu kéemti laay kattan. lépp luñ ci mën a def lu mu laaj dinañ ko def ba mu xam ni ñun ñoo ko def moom ba mu xam ni ñun ñoo ko def appel bi ñun ñoo ko def. donc ñun ñi ngi ci loolu taxawuñ tey taxawuñ suba ñi ngi ci ñoom tam di xeex ni ñuy xeexee parce que nit ki bu ñu bëggee xañ suñu jàmm ñu xañ ko jàmmam comme moom daf ñu bëgg a xañ suñu jàmm ñun tam ñi ngi jóg pour xañ ko jàmmam te ñu ngi ciy liggéey. ñi ngi ciy liggéey bu mat sëkk ak ay nit ay cerveau nag laa la wax ay cerveau waxuma la ay ñuy ay cerveau ñu ne ci réew mi ne tekk ñi ngi liggéey ñun professionnellement ñi ngi créer suñu groupe di créer suñuy cellule ndànk-ndànk kon ñun comme ëpp ñu xel on s'est dévié les plans parce que xeex bi xeexu xel la du xeexu tëñëx xeexu xel la loo guerre boo gis day am xeexu xel. ñi ngi xam seeni plan ñi ngi xool ñam tan lañ ñuy def ngeen jàppee ko noonu. lu ñu leen mën a wax mooy lu ñuy xañ ñun 4 avril bii di ñëw ñu jógee fii le 3 dugg ci avion yi dem ñibbi ci Sénégal toog ci tribune bi jour 4 avril incha allah luñ koy xañ gisuma ko. man mii day man waxuma Sonko dem dama ne man lu may xañ le 4 avril bii di ñëw incha allah pour ma toog ci tribune bi man fekk défilé 4 avril bii lu ma koy xañ gisuma ko fi man. du maamu Macky Sall sax mënuma koo xañ te bu ma ko naree xañ lépp lu mu gis man la te duma toog fii di ko seetaan dinaa ko xeex ak moom ba mu xam ko ci saayar ak ci baatin que kii mi ngi may xeex dëgg mi ngi may xeex. loolu moom seetaanuñ ko. bàyyi luñ ko kenn on n'est pas pessimiste du ñuy ragal sañu yaay jurul góor jigéen ba ñu toog fu ñu toog benn nit bëgg ñu semer terreur taxaw ñu naan ay day dem ak du dem ak loolu góor war na ko toog di ko reeta di ko débat yéen. ngeen foog ni ku ndayam jur ci siraatal mustaqim war na toog jamono jii nii naan ay non man du dem non góor jigéen nga. xam ne képp ku toog jamono jii taxaw di xel ñaar ay dinaa dem wala du ma dem Sonko dina dem góor jigéen nga man maa ko wax. góor day jëmmal boppam góor day dëggal boppam góor day taxaw jigéenu talaatay ndeer day taxaw dëggal boppam jëmmal boppam fii kenn du daw kenn fii ñu dee gënuñu ñuy dund gënuñu ñu dee fii amul lenn luñ fiy daw amul lenn luñ fiy amul. donc lu ñu leen di xamal mooy fii on perd rien on s'en fout. leader bi nee na désobéissance civile seeni loi seeni règlement mais c'est-à-dire gars yi encore une fois ma leen di conseiller quoi je ne suis pas de Pastef mais pourquoi j'aime bien Ousmane Sonko dañu bokk idéologie man Ousmane Sonko tey mun naa gëmm mu jiite Sénégal bu paree ne ma xeppil ma xeppi mu ne ma continuer ko te du ma ci waxtaan ak moom. xamul tax parce que dama xam concept bu muy dégager mooy sama concept de vie nit ki mënoo nga ne dangaa boycotté dara loolu taxaw créer benn astisam wala créer benn procès ngay dégg Ousmane Sonko doo leen déggu leen mu wax ci xamul tax waxu ci parce que da ko boycotté mais nan nga naan boutique bi doo ci dugg ba pare boutique boobu dem jëndi benn pëndaxu meew bu varié nga nekk fa naan daa varié wul sax yoon nekku ci dégg doo fa dugg comment vous pouvez débattre ci benn procès boo xam ne seen leader nee na moom da ko boycotté loolu boycotté kay mooy génn nga ci sax yoon nekku ci lijjanti woo ko xamoo sax lu ñu wax xamoo sax verdict bi intéressé wu la nañ def lu la neex yow yaa ngi si sa monde te yow fi nga nekk jóge woo fa yaa ngi focus loolu la Ousmane Sonko wax kon yéen ñi nekk ci moom bokk ci moom affilié wu ci moom
ngeen bokk ak moom benn concept amu leen droit naan da ngeen di sax commenter ci li justice bi def amu leen droit naan da ngeen di commenter ci li yëfu salte bi justice bi def parce que da ngeen koo boycotté seen leader nee na leen boycotté leen ko mooy bu leen ko déglu bu leen ko commenter bu leen ci wax boycotté leen ko mel leen ni dara amul focus loolu leen seen leader wax man loolu laa gëm moo tax démb ba tey maa ngi leen di wax naan di leen wax genre idéologie bi ngir yàlla yéen xanaa yéen doo leen déglu Ousmane Sonko wala da ngeen koy déglu mais doo leen ko dégg bu leen commenter ci li la ñee def boycotté leen ko nee na désobéissance civile mooy boycotté naa ko xawma lu ñuy wax xawma lu ñu décider intéressé wu ma man nii ma taxaw fii fi ma jëm dinaa fa yegg loolu mooy ngëm-ngëm gi dara mënuma teree yegg xanaa bakkan rot dara mënuma teree dem ci élection yi xanaa bakkan rot dara mënuma teree jël lii nii avant midi xanaa bakkan rot point donc ñun nekkuñu fi naan dañuy commenter li nga xam ni bandi salte yee def nañ ko on s'en fout nañ def li ñuy def après ñun ñu def li ñuy def ñu xool on verra bien donc nit ki booy ànd ak nit ki da ngay jël l'image de cette personne mais munoo ànd ak moom ba pare ngeen wute kooku ànd bi fan la nuroo fan la mel donc lu ñuy wax lenn kese la man moo tax man Ousmane Sonko je me vois en lui moo tax bu may teg samay plan nit di bëgg dañoo xamul kan mooy Mollah man Ousmane Sonko bu ma trahir mënu ma ko trahir parce que Ousmane Sonko wax naa ko waxati ko man Ousmane Sonko dafa fekk man may jaay sama caaf mu ñëw toog ak man ne ma Mollah ma ne ko waaw mu ne ma est-ce que mun naa tibb ci caaf bi jaayal la ma ne ko waaw mu tibb ci sama caaf teg naan aywa caaf ma naan aywa caaf ma naan aywa caaf loolu kese la daf ma fekk ci sama li ma nekk yàgg caa nekk gëm ko mooy le patriotisme le souverainisme le panafricanisme ma koy prôné depuis des années tey la ci sama loxo mu damm tey la ci sama tànk mu damm xeex ci ñu dóor ma ci lacrymogène dàq ma ci ndulli ma ci tulli ma ci ma taxaw di yuuxu di donc dama cee yàgg donc daf Ousmane Sonko dafa maa fekk may jaay sama caaf mu ñëw ne ma Mollah est-ce que mun naa la tibbal ci caaf bi jaayal la mu gën a gaaw ma ne ko waaw mu tibb ci sama caaf sotti ci palaatam naan aywa caaf ma naan aywa caaf mu naan aywa caaf mais caaf bi benn kese la ci sama caaf la tibb teg caafam di jaay caafam moom nag ba muy jaay caaf ba dafa gën a jar dafa gaaw a jar loolu kese la si sama caaf la tibb di jaay ñëpp ñëw di jënd caafam sama caaf la ñuy jënd di après guddi lu mu yàgg dañuy séddoo man ak moom lu mu yàgg dañuy séddoo alal gi lu mu yàgg parce que si sama caaf la tibb donc noonu la mel amul lu mun a tax man ma ne damay gàllankoor Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko sama caaf la yor di jaay voilà sama caaf la yor di jaay munumaa daade caaf fa munumaa këpp caaf fa parce que sama caaf la yor di jaay mais nag mun naa tegi ay stratégie parce que ki nga xam ni yàgg naa fa jaay caaf te caaf fa jarut wala benn lañ koy jënd ma jox ko caaf ba di jar donc kooku il faut ma sàmm caaf ba bu laajee man ma këpp sama caaf mel ni ku yàq caaf ba bu ñu dem jëndi fële ma def ko lépp lu mu stratégie la pour caaf ba gën a jar parce que gis naa ne ñëpp ci moom la ñuy ñëw di jëndee mais dërëm bi génnul gaal gi donc xeex bi dafay laaj stratégie man dama ciy dem ak stratégie dem ci ak intelligence dem ci ak xel dem ci lépp lu mën a yàq ma détourner xool lan laa mën a def pour këpp yàlla wax def nii après on se retrouve dans l'idéal voilà parce que bu Ousmane Sonko laalee caaf ba léegi caaf la laa am bayre donc lu ma leen di wax lenn la loolu mënul ñàkk xam nga saytaane dafa nekk ci ginnaaw Macky Sall dëkk bi day tàkk de est-ce que xam ngeen loolu dëkk bi day tàkk wax naa leen mois de mai mois de juin bàyyi leen xel amul lu mënul tere taal dëkk bi xanaa Ousmane Macky Sall daw amul lu ko mën a tere bañ a taal amul ngeen déglu bu baax Ousmane Sonko nee na def naa li ma war a def
wax naa li ma war a wax li fi des nag peuple bi moo ko war a jël en charge seen responsabilité la li ma war a def naa ko li ma war a wax naa ko ñun nag suñu xeex bi dañ ciy déglu bu baax autorités yi nekk ci kaw di teg ay deal di pousse di teg parce que lépp ñoom tam dañ koy waxtaanee maintenant dafa am lu ñuy waajal ñoom dara du ci sotti nag dafa am lu ñuy waajal ñoom lan la ñuy waajal mooy lu ma leen di njëkk wax sax moom mooy ngeen xam benn affaire affaire Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang ñoom dañoo préparer seeni affaire jox ko ab juge pour mu juger juge bu ko njëkk commencé di juger dafa mujjee daw ok premier jour bi bu mu xoolee mu tàng jër dafa daw mu reporté ko daw suppléant am mooy assesseur am Keita moo réclamé dossier bi moom moo ne moom na ko jël continuer ko mu jël dossier bi ne da koy continuer ma leeral leen ni Keita nekkul Pastef Keita duwaa Pastef Keita bokkul Pastef Keita nekkul doomu Ousmane Sonko parce que da ngeen gaaw a for nit rek jël ko béggee ko taf ko seen bopp mu def leen ay affaire wala dara parce que yéen da ngeen cee gaaw yéen da ngeen gaaw a da ngeen a seen xol yi dafa oyof xol yi oyof ngeen yor yàlla moo ko def nag da ngeen a baax da ngeen a émotionnel ba rek ndeysaan gi dafa gaaw daal ndeysaan gi dafa gaaw ci yéen ndeysaan moo tax le patriotisme bi bu ñu ko indee dañuy indi loi boo xam ni incha allah dañuy def benn loi militaire boo xam ne ñëpp képp ku am 18 ans di nga def armée incha allah kooku je vais le incha allah en 2024 dinaa ko wax Ousmane Sonko du ñuy dugal projet de loi boobu boo xam ni képp bépp sénégalais bu fi sax yaay jur léegi 18 ans boo ko amee di nga dugg armée ñu toj sa xol bi dóor ko ba mu toj képp ñu indilaat la ci biir société bi boo fi ñëwee koo kong dëgër képp buñ nee guerre buñ la joxee arme di nga ko mun a def loolu donc loi boobu dinañ ko teg incha allah Sénégal bépp doomu ak duñ fi bàyyi benn doomu aadama muy am 30 ans 25 ans te du mun a manier arme ba pare te du mun a guerre te duñ toj xolam loolu moom dañ koy def fii góor ak jigéen nag laa lay wax góor ak jigéen 18 ans di nga def formation militaire par force doole mbaam incha allah en 2024 dinañ ko commencé bu soobee yàlla parce que seen xol yi oyof na loolu gaaw ngeen ci jooy comme ay salaan gaaw ngeen ci taf nit ndeysaan nii dafa bëgg Sonko mu ne leen capp jam service militaire obligatoire incha allah en 2024 force commune incha allah obligatoire en 2024 yeneen projet de loi yoo xam maa ngi koy commencé di ko travailler nee naa leen man commencé naa de xaaruma leen de man 2024 pare naa ko nii déggoo lu ma la 4 avril dinaa ñëw incha allah dinañ ko défilé ba mu saf-saf bu ñu paree dem toog suñu biir waxtaan lu mu laaj ñu def ko dinañ indi formation militaire obligatoire force commune obligatoire ak yeneen projet de loi yoo xam ne ñu ngi koy def pour xool lu ñuy yaree dëkk bi bañ na tocc wow kongu dëgër këcc duñu gaaw a jooy yu bëri sax boo ko defee ma noq la ci kaso bi jooy yu bëri sax dama koy interdit ay jooy ndeysaan boo ko defee mu ñuus la jigéen ñi sax jooyatuñu waxuma laa ko ma la même déception amour sax boo fi nekkee di jooy mu ñuusal ci kaso bi donc dañoo am na plan yu bëri yoo xam ne dañ ko teg incha allah fas yéene ko noqanteeg sénégalais yi nga xam dañoo gaaw ci jooy même buñ leen seen gel bàyyee ñu jooy wala seen far bàyyi la ñu jooy yëpp dañ leen di ñuus ci kaso yi noq leen ba ñuy bëgg a dee sotti leen ndox mu sedd caw leen ba ñu dëgër kacc wow koŋ doon ay góor yàlla wala ay jigéen talaatay ndeer mooy ñu pare pour sotti seen bopp safara taal seen bopp balaa ñu leen di sàkku donc yooyu dinañ ci taxaw defar leen bu baax former leen bu baax ngeen dëgër këj te bàyyi jooy ak jooytu ak pessimiste ngeen xam lan moom mooy patriotisme incha allah dinañ ci jóg ak yéen voilà jooy moom day dakk ci réew mi parce que rongo ñi moom moo delloo Sénégal dañoo gaaw ci jooy yooyu moom dañ koy arrêté bu soobee yàlla incha allah ala kulli al 2024 rek jooy yi jeex soobee yàlla
même buñ leen di rey sax kenn du ko gis ci yéen même buñ leen di dagg ci suuf ci kaw da ngeen di xool di ree nii xulli di ree fekk ñu ngi leen di daggate ci suuf di këppati seen tànk yi di yéeg ngeen di taxaw ni di résister di ree ngeen bàyyi jooyi par la force doole mbam. Donc voilà loolu yëpp ci la bokk former professionnellement les prisonniers ci peine d'emprisonnement yi mun a muñ mun a dëgër wow xam nga mun a résister ci mettit ci naqar ci ñàkk loolu lépp dañ leen ciy former incha allah bu soobee yàlla. Donc duñu dévoiler suñu plan yi ñuy pare yëpp pour le Sénégal. Donc li ñu leen di xamal mooy ngeen taxaw nañ optimiste bu ñu pessimiste bu ñu yàmbar Macky Sall du nitu dara ëpp ñu doole ëpp ñu fit gis nga peuple bu déterminé wu dara mënu ko téye du armée du police du gendarmerie loolu da ngeen ko xam dëkk yi am révolution yu am révolte yépp yu am indignation ba ñu daane seeni régime ñoo ëppoon doole ci armement Égypte moo musa ëpp Sénégal ci armement te peuple ba dañoo daane gendarmerie ba militaire ya policier ya lépp waa Égypte dañ leen a këpp ba jëlee fa Ben Ali Tunisie Égypte pareil Mali pareil ñooñu dëkk yooyu yëpp ñoo ëpp Sénégal armement ëpp ko police ëpp ko gendarmerie mais peuple boobu ñu génnee yëpp daanu donc da ngeen xam loolu donc force reste à la loi force amul benn force bu mun a tenir un peuple. Imaginez-vous tey seen dëkk lu mel ni Kaolack wala Louga dëkk bi yëpp génn ban police moo leen mën a téye. Imaginez-vous Dakar dëkk bi yëpp génn ban policier moo leen mën a téye ban gendarmerie moo leen mën a téye. Pikine na ngi tàkk Guédiawaye di tàkk Yëmbal di tàkk Kër Massar di tàkk benn tali di tàkk ñaari tali di tàkk Grand Dakar di tàkk Médina di tàkk HLM di tàkk waagu ñaari di tàkk ban policier moo ko mën a téye ban militaire moo ko mën a téye ban gendarme moo ko mën a téye wax leen ma rek waxuma fii tàkk fee fay de fii dëkk bi yëpp di tàkk kan moo ko mën a téye donc peuple bu taxaw peuple laa la waxuma benn waxuma ñaar waxuma population peuple bu taxaw amul benn militaire bu leen mën a téye amul benn compagnie gendarmerie bu leen mën a téye amul benn compagnie policier bu leen mën a téye ak loo mën a day mënuñu leen téye donc foofu la ñu toll te foofu lañ jëmi ci te loolu yàggut déglu leen bu baax li ma leen di wax semaine bii entre samedi ak dimanche Macky Sall mi ngi yabal ñi nga xam ñoom ñooy BIP GIGN ak boo yu ñu formé yi dañuy war a dem def descente fi nga xam ni moom mooy Casamance pour mun a dem jël extraire fa Ousmane Sonko yóbbu ko ci la nuit du dimanche à lundi fi nga xam ni mooy Dakar pour mu dem assister ji ci li nga xam ni mooy jugement wu Ousmane Sonko Adji Sarr fi nga xam ne mooy chambre criminelle dans la nuit du samedi jàpp dimanche samedi dinañ départ le soir jàpp dimanche ils seront là-bas la nuit du dimanche dañuy le jour dimanche bi ci journée bi dañuy localiser fu Ousmane Sonko nekk et dañuy def benn application directe dem foofu noonu pour jël ko fa dugal ko ci blindé yóbbu ko Dakar pour ñu dem juger ko pour l'affaire Adji Sarr bu ñu bëgg a commencer ubbi chambre criminelle bi nga xam ni c'est la première fois dans l'histoire benn nit kese ñu ubbi ko chambre criminelle parce que chambre criminelle dañ koy ubbi ay section la yoo xam ni ñëpp ñi nga xam ne dañoo def crime ñu wala ñu prétendre ne dañoo def crime ñu juger leen mais moom Ousmane Sonko Macky Sall da kaa ubbil spécial chambre criminelle comme kuy juger un président la ko ubbil spécial lu musul am Sénégal
parce que gisaguñ kenn ko xam benn chambre criminelle boo xam benn dossier la yor benn dossier kese ak ay juges yoo xam spécialement dañ leen fa teg pour benn dossier kese ñu war ko àtte musul am. lu ma leen di xamal mooy waa Casamance laay waxal mais dinaa wax ak waa Sénégal di leen wax waa Casamance bu leen fàtte ni vous êtes de la race guerrière la verte Casamance. Le symbole de la résistance. Ken, vous êtes des dignes fils de Aline Sitoé Diatta. Bu Casamance de Casamance ba léegi kenn du leen jam naa ni te ñoo dàq bañ ñaani. La verte Casamance a toujours refusé. Yéen dara mënu leen jommal. Nitu Ndakaaru sax mun naa ragal. Nitu Casamance du mënu ragal. Parce que nitu Casamance nit du juddoo Casamance te déggoo bomb nit juddoowul Casamance te déggoo ay fetal ay rafaalu fetal nit juddoo Casamance te déggoo rébellion nit juddoo Casamance te déggoo bal yi tàkk déggoo ay missiles yi tàkk déggoo ay grenades yi tàkk donc yéen da ngeen juddoo màggee ci grenade màggee ci bomb màggee ci ay bruit hélicoptère màggee ci ay bruit avion màggee ci ay bruit bazooka mu loolu moo leen def guerrier loolu moo leen forger seen démb ak seen bërki démb moo leen forger yéenay suuf boo xam ni kenn musu ko acquérir kenn musu ko conquérir ci Sénégal ba Sénégal daj muy suuf boo xam ni ñu ko doon jéem a conquérir dañoo taal suuf sa sax la waa dëkk ba taal suuf sa tàng jër ñëpp xam nañ Aline Sitoé Diatta jigéen ju mën góor moo fi nekkoon résistante boo xam ni kenn mënulu ko dara moom moo am ndam ci kaw ku fa taxaw kullu donc seen suuf soosu suuf su barkel la suuf soo xam ne la ak lépp lu fa musa am suuf soosu yéen yàlla da leen may résistance ci deret seen juróom-ñaari maam yi ay résistant lañ yéen waa Casamance dara ñàkkul foofu dara ñàkku fa ci saayir yàlla may na leen lu ne ci baatin yàlla may na leen lu ne dëkk boobu noonu riche na ci lépp rafet na neex na yàlla moo leen ko defaral yàlla ba pare def yéen ngeen nekk ay deretu gor ay deretu garmi ay deretu góor ay bañkat loolu yàlla moo ko def ci yéen mun tàng munu muñ tàng jër kon yéen Casamance jàpp leen ni seen doom seen mère bés bu ko nit ñëw naan da koy jéem a jël taxaw leen ne leen di ngeen joggi ci ay néew balaa ngeen ko fii jëlee ngeen dellu ci seen maam ya ngeen delloo bumba ca boy ga ci seen juróom-ñaari maam ngeen bañ a rusloo Aline Sitoé Diatta parce que Casamance exactement c'est la terre promise la mère des hommes c'est la terre des guerriers la terre de nos ancêtres des guerriers des guerrieros donc da ngeen taxaw ngeen ne seen doom seen mère seen sët seen jarbaat yaayam di fa dund ay frèram du fa dund ngeen nekk muy nekk kon même bu dee koñ sax nit dañoo ñëw di jël nit waa koñ ba dañuy jaay seen bakkan waxuma laa dëkk lëmb wóolu nit def ko mère benn nit jóge fële ne day jël seen mère day toroxal seen mère da koy rocc foofu jël dama ne nee leen ko di nga jaar ci junni néew di nga rey ñépp balaa nga ko fiy jëlee na leen jaral lu ne maanaam na gaayee daj loo xam ni ñi ko jéemoon ne dañuy ñëw jël si doomu Casamance ne dañ koy yóbbu toroxali ko ñu ko jéemoon depuis jamonoy Aline Sitoé Diatta kenn mësu ko réussir donc du tey jii lañ koy réussir ñu ko doon jéem ñépp ñoo échoué ñu ko doon jéem ñépp ñoo échoué donc da ngeen taxaw yéen bu leen gàcceel seeni maam bu leen rusloo Aline Sitoé Diatta bu leen gàcceel les rebelles bañkat yi nga xam dañoo mës a doon bañ le système taxaw fa ñu xam leen ci bañ ngeen taxaw jëmmal seen bopp dëggal seen bopp ne lu fi Aline Sitoé Diatta nangul woon du ñun ñoo ko fiy nangu tey kenn du xuus taxaw ci suñu suuf si
di dox di jël suñu doom di ko yóbbu ne da nga koy toroxali ji dee moo ñu ko gën a mu jaral leen ngeen tay la ci seen bakkan mu jaral leen ne di ngeen jaar ci ay néew ay junni néew balaa ngeen koy jot. Parce que Ousmane Sonko c'est pas pour rien mu choisir leen c'est pas pour rien mu def la désobéissance civile bàyyi Ndakaaru Njaay Jal Jóob dem ba Casamance ñëw toog ak yéen parce que xam na ni balaa ñu ko faa laal dinañ rey dëkk ba yëpp. loolu moom gëm na ko moom wóolu na ko te man gëm naa loolu. loolu moo tax la désobéissance civile bu mu ko jëlee envers cette justice cette maudite justice cette justice corrompue à la solde du tyran mu dem Casamance c'est pas pour rien. donc na ngeen xam loolu yéen waa Casamance na ngeen ci taxaw temm xam ni ki leen choisir wóolu na leen yaakaar na leen tax na mu ñëw ci yéen toog ak yéen nekkaat ak yéen te loolu man xam naa ni vous êtes prêts te incha allah dina leer képp ku fa nar a jëlee Ousmane Sonko na leen jaral seen bakkan na leen jaral seen dund bu mu leen gën a gore nit bu ñëwee ba wóolu la ba yaakaar la ba toog ci yow ba yaakaar la ba ñëw nekk ak yow yaakaar naa ni duñ ko rocc si say loxo di ko yóbbu nga toog di ko xool soit ngeen demandoo soit ngeen dee wala ñu rey la wala yéen ñëpp deeyandoo. loolu mooy le symbole de la résistance bi nga xam ne Aline Sitoé Diatta moom la ñu won moom la ñëpp won te gis nga loolu noonu bu amee du mun a romb de déedéet parce que ñoom xam nañ loolu moo tax ñi ngi xool stratégie est-ce que duñ ko dugal ci hélicoptère parce que bugguñu ko jaarale ci oto parce que buñ ko rombalee du génnee Casamance te buñ ko rombalee Kolda tàkk buñ ko rombalee Tamba tàkk buñ ko rombalee Kaolack tàkk buñ ko rombalee Fatick tàkk balaa moo yegg si Dakar ñu def ko pëndax lu leer laa leen tegal moo tax ñi ngi xalaat ñoom nuñ ko dugalee jëlee foofu noonu jël ko dugal ko ci hélicoptère yóbbu ko Ndakaaru def seen film yooyu ñuy waajal donc na ngeen taxaw man loolu ndaw rek laay wax waa Casamance xam naa ni ñu gore lañ ay garmi lañ ay jàmbaar lañ seen juróom-ñaari maam ay bañkat lañ ay bañkat moom yaakaar naa ni luñ naan ñay kenn du ko ñaanal rëy kon doomu Casamance kenn du ko ñaanal bañ doomu Casamance kenn du ko ñaanal fippu doomu Casamance kenn du ko ñaanal résister parce que seen deret la nekk seen deret la nekk ñooñu seen juróom-ñaari maam bañkat lañ ñun kay suñu maam yee newoon ay dawkat mais Casamance moom moo nekkoon foo xam ni la terre promise terre boo xam ni kenn musu ko conquérir Sénégal kenn musu ko conquérir loolu moo tax mu am rébellion nii kenn ñii naan portugais la ñii naan français la ñii naan kenn xamul kan la parce que bañkat yi ñoo fa newoon yeneen dëkk yëpp gars yi tubaab yi dañoo ñëw ratatata ray leen nangu dëkk ya xanaa nit yi ñoo tàppel rek di tàgg seen maam yi mais seen maam yëpp a dawoon ay balu ginnaaw lañ amee ñoom ay traître amu fa pour muy clair loolu maa ngi koy wax dollee waa Casamance yeneen dëkk yi moom ñun ñëpp gis nañ ay balu ginnaaw lañ encaissé ñoom ay traître voilà histoire bi yëpp après dañ koo rey la ngay dégg dañ koo dóor bal ci bopp dañ koo dóor bal ci taat dañ ko dóor bal ci ginnaaw dañ ko dóor xam nga ay yenn tàppe di ñooy taxaw rek di tagg ñenn ñi mais les vrais guerriers du Sénégal se trouvent dans le sud les vrais guerriers ñeneen ñi ay buqat lañ woon dañuy daw rek di làqu tubaab bi di leen dàqe gis ngeen fi Lat Joor jóge na fi daw dem Siin làqutu fa dem ci Maba Jaxu làqutu fa dem Saalum làqutu fa di làqutu rek di làqutu bañ na ko tëll mu pare ñu dem kuy tagg ay sëtam moom dangaa ragal rek nga dafa làqutoo ba di tëll daanu dafa làqutu ba daanu ci kaw tubaab bi ne wër seetlu guy AVC ko rey ñu naan ay ballu ginnaaw la AVC ko rey tiit ragal ba di tëll daanu dafa daanu ci kaw tubaab bi xëm AVC noonu la dee arrêt cardiaque yooyu ñooñu garaawul donc on parle de la Casamance la verte Casamance le symbole de la résistance fa bañkat ya bàyyeekoo ñooñu surtout Aline Sitoé Diatta ya bañkat ya jàmbaar ya ñun ñooñu la ñu waxal voilà donc tey je pense te yaakaar naa
kenn mënul fexe ba Ousmane Sonko du dem ci élection yi loolu kenn amul pexem ku koy fexe la mère de sa mère n'est pas encore née on le dit haut et fort mu leer nañ nañaaral mu leer nañ léegi nag lu ma leen bëgg a expliquer comme gars yi li ñuy wax l'affaire Ousmane Sonko Barthélémy Diaz di leen xamal ni juge Keita du pastéfien bokkul Pastef nekkul Pastef adhéréwul Pastef du waa Pastef waa Macky Sall ñoo ko bëgg a jiiñ loolu ñoo koy jiiñ loolu ñoo ne juge Pastef la du juge Pastef de déedéet c'est un patriote naa leen expliquer lu tax ma ne c'est un patriote nag dans le vrai sens du terme je parle pas de patriote comme Pastef P bi Pastef P bi mooy patriote xam nga dañ ko dagg xam nga Sénégal dañoo am lu ñu naan paresse intellectuelle duñu continuer ay mots da ngay tudd Mouhamed ñu ne la mot nga tudd Cheikh ñu ne la xëch dagg la nga tudd Aminata ñu ne ami donc loolu mooy paresse intellectuelle donc patriote Pastef du patriote signifie les patriotes et cetera mais dama ne juge Keita patriote xam nga dama ne la patriote la bon dafa am ki nga xam ni moom lañ njëkk a jox pour mu juger affaire Ousmane Sonko mu reporté ko bu mu ko reporté war ko juger waat mu daw porté malade juge Keita ne moom assistantam la woon mu ne mu engagé ne moom da koy continuer ñu jox ko dossier bi mu yuuxu foofu yëpp ñu jox ko dossier bi mu xool Sénégal la situation sociale xam ni bés bu fi waxee parce que 6 mois sursis yi waxoon naa leen ko yàgg na de depuis bu ñu commencé procès bi laa leen wax seen réunion ba dañ Ousmane Sonko 6 mois sursis 200 millions la woon loolu dama ko wax avant ku nekk rek dañ koy accepter li ko yàlla may du xam-xam information kese la awma xam-xam boobu du ma xut bu du ma tooguma di luxus du non damay jot information bu nekk ci biir réunion ba ca biir Ousmane Sonko 6 mois sursis la 200 millions la ma ca jotee laa ñëw wax ko Sénégalais avant jugement bi neen 6 mois sursis 200 millions tey mu nekk 6 mois sursis 200 millions du yëfu jinne du ma nooxóor fii laa toog rek information laay jot point yàlla di def muy sotti la ñuy wax parce que ñoom duñu arrière donc moom bu ñu ko waxee 6 mois sursis 200 millions moom juge Keita mu xool dëkk bi tàng jër mu xam ni la situation sociale mi ngi nekk à bout bu fi joxe li fi gars yi waxoon liñ jox premier juge bi bu ko defoon nga pense Diop la sant bu ko defoon dëkk bi day tàkk donc moom Keita xam ni bu defee li ñu santaane dëkk bi day tàkk moo tax mu def 2 mois sursis ak 200 millions 200 millions yi moom dafa ko déedéet moom dañ ko sant loolu moo tax gars yi jëlaat même 200 millions bi répété waat ko donc bu ki nga xam ni moom mooy Barthélémy Diaz di wax naan bu fekkoon patriote du la jox 200 millions déedéet 200 millions kooku du patriote du Sonko patriote la parce que gis na ni li ñu sale boulot bu nga Macky Sall santaane 6 mois sursis 200 millions bu ko defoon dëkk bi tàkk donc loolu moo tax à la dernière minute mu dévier ko def 2 mois sursis ak 200 millions parce que xam na ni 200 millions gars yi mën nañ ko cotiser loolu la jàpp ci xelam moom 200 millions yi gars yi mën nañ ko cotiser mais dëkk bi bu tàkkee kenn mënu ko cotiser xaalis nit da koy am mais dëkk bi bu tàkkee kenn mënu ko cotiser donc mu xam ni bu defee sale boulot bi ko Macky Sall sant dëkk bi day tàkk donc moo tax mu def moom moo ko def 2 mois sursis ak 200 millions taxawee ne le gars yi tiit panique wu ne mais kii xanaa dafa dof wala lu ñu ko waxoon nangam na ñu après fenkat yi parce que fépp dafa am fenkat bu ñu fàtte ni ci suñu ADN la il faut ñu nangu ko nag fen ci suñu ADN la sénégalais buy fen day am plaisir u fen góor day fen Sénégal jigéen day fen mag day fen xale day fen plaisir la plaisir dafay neex comme plaisir charnel la comme sénégalais yi dañu mën fen ci suñu ADN la booy doxaan gel da nga koy fen doo ko wax dëgg da nga koy fen pour mun koo doxaan mu nangul la nga fen ko doxaan ko fen ko ba tëddee ko fen ko ba biiree ko fen ko ba takk ko fen ko kon ñun fen dafa bokk suñu ADN góor jigéen mag ndaw
ñëppay fen ñëppay fen nag ku la naan bàyyil fen fenkat la ki la naan bàyyil fen fenkat la baayam fenkat la yaayam fenkat la ñoom ñëppay fen donc dañuy jaayante làmmiñ rek mais ñëppay fen tout président day fen ministre ba day fen député ba day fen maire ba day fen papa ba day fen yaay ja day fen doom ja day fen ci suñu ADN la bokk suñu deret kenn mënu ko dindi dañ koy dàqalante rek kii moo dàqa fen kii dàqa fen kii ñëpp ay duulkat lañ Sénégal kenn mënu ko dindi fen rek la ñuy def ku la dàq fen ci koñ bi moo la ëpp gel ku la dàq fen moo la dàq doxaan fen bokk na ci suñu ADN donc loolu kenn mënu ko dindi bañ bëgg la da ngay nangu sa bopp teel a nangu day wàññi dóor bu xamee sa bopp rek da ngay noppali ko maintenant comme 200 millions yooyu noonu ñoom gouvernement bi ñoo ko sëfoon seen juge yooyu pour ñu teg ko Ousmane Sonko ak 6 mois bi Kayta détourné ko pas parce que dafa far Sonko non parce que day situation sociale bi la xool mbedd mi dégg ne mbedd maa ngi tàng jër dégg ne gaa yaa ngi ci street bi gaa yaa ngi ci mbedd mi te dëkk bi dafa nar a tàkk te du jaaree ci moom moo tax mu apaiser la situation sociale def ko 2 mois sursis ak 200 millions te jour boobu dëkk bi def na selaw margay tàkk na tuuti sax mais def na selaw calmement donc moom mu génn ci taxawee nële am jàmmam ak salaamam mais du waa Pastef te du choix mu def Ousmane Sonko 200 millions moom dafa dévier liñ ko waxoon loolu moo tax ñu jël ko tegee ne le même jour la ñi nga xam ni moom mooy procureur de la République Abdou Karim boole ci Macky Sall ñu woo ki nga xam ni moom mooy Mbaye Niang na ko da ngay def appel parce que Mbaye Niang boo leen seetloo génn na di jubilé ñëpp ko seetaan j'ai gagné 200 millions duma ko lekk dama koy jox taalibe yi dama koy jox yow ngay taalibe yow da ngaa gëm taalibe yi da ngaa gën taalibe yow Mbaye Niang yow laxaraf nga jëm bul fàtte ni doomu biiral nga nu mu tàng tam bul fàtte loolu dafa am lu yàlla wax ci doomu biiral yi te yow doomu biiral nga laxaraf nga jëm de boo doon def lu gën a rëy ci monde bi tamit doo dem àjjana de laxaraf nga jëm bu ko fàtte loolu yàllaa ko wax nag du samay wax yàllaa ko wax de nee na yow laxaraf nga jëm maanaam yow politicien nga safara nga jëm mais maanaam boo def loolu dara set wecc boo dee laxaraf nga jëm doo dem àjjana ndax doomu biiral nga moom sa baay moo dem ba fees tooñ doomu jàmbur nga judd ci doomu tooñeel nga donc yow laxaraf nga jëm boo defu dara boo amul benn bàkkaar sax laxaraf nga jëm yàlla moo ko wax du samay wax boo ko weddi nga lu yàlla wax donc loolu mënuñu ci dara maintenant parce que yàlla moo décidé ci sa sosoor avant sax ngaa judd moo ko décidé moo la bëgg yóbbu laxaraf tax nga sa baay tooñ doomu naar ca fees mu jur la yow loolu yàlla décidé ne la yow doo dugg àjjanaam bi loolu moom ci décision yàlla la moom moo décidé ne yow doo dugg àjjanaam moo ko décidé du samay décision parce que bu bëggoon nga dugg àjjana xëy na doo judd ci laxaraf da ngay jaar ci yoon bu normal bi waaw laxaraf nag mooy doo dugg àjjana doo dugg safara Mbaye Niang nag safara la jëm parce que sàcc la donc moom na leer maintenant il faut ñu revenir ci l'affaire Barthélémy Diaz ak Ousmane Sonko pour man dama gis ni Barthélémy Diaz gis nga il faut ñu moytu déjà ay wootewu
Macky Sall que ça soit këram wala këru doomam wala loolu parce que Macky Sall Barthélémy Dias mi ngi naan këru doomam la terrain neutre mais Barthélémy il parle de quoi kër Amadou Sall bàyyeekoo ci geñoo Macky Sall nga ne foofu terrain neutre la lu ko def terrain neutre kër Amadou Sall du terrain neutre buñ ko yóbboon sa këru doom du terrain neutre Barthélémy il faut que tam ñu soit un sérieux un peu quand même ak respect bu ñu am ci yow yëpp kër Amadou Sall du terrain neutre doomu Macky Sall la moo ko jur ci geñoom donc foofu noonu du terrain neutre loolu moom waxi kesew la bu la ñu foowee quoi mais dafa am loo xam ni entre xarit lu muy woote moom xarit bu muy woote te waxoon naa ko Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko xam nga il faut ngeen xam Ousmane Sonko dafa am benn anecdote bu ñu ma nettali woon ci affaire Ousmane Sonko bu ñu nekkee seen siège dañoo toogoon seen siège jamono ji ñuy waajal élection 2019 yi am benn maire bu jógee fële ndeysaan indil leen benn boolu ceeb quoi gars yi nga woon ci réunion yi dégg naa furit farax rek Ousmane Sonko jóg ne ay tekki leen bool bi ñu dóor tekki leen bool bi tak commencé bugg a raxas loxo bi bugg a dugal gars yi da ko meew Ousmane yow nan la nit jógee fee rek indi ab boolu ceeb ñu wax ba xiif rek nga ne nañ tekki bool bi nga lekk quoi Ousmane loolu lan moo ci nekk non Ousmane yow nu nga jàppee sa bopp bul foog ni loolu la ñëpp mel yow da nga oyof tabe jàppee woo dara comme man sama genre gi la quoi dof quoi xam nga dof bon adduna safu leen jàppewul dara ni dara fekk dëkk bi yëpp pexe la adduna bi yëpp Sénégal yëpp ay nit yu bono ci ne ñoo xam pexe rek la ñuy dox mais mooy sama genre gi da nga koy jox ne ko sangul du sangu nga ne ko bu lekkee fii mu lekk ba dërëx ba man naan macaat ma bu lekk li ma lekk ko ba naan macaat ma genre yooyu la Ousmane Sonko doofu sama idéologie bi la yore ma je m'en fous na may dund dee na ma waree dee tey damay dee tey genre idéologie yooyu la yor dégg naa mu ne tekki leen bool bi bugg commencé dóor mais gars yi ñoo téye loxoom ne ko yow doo fi lekk kenn mënul wax ni ba xam lekk bi am na lii wala amul lii mais wóorul yow tu prétends devenir quelqu'un te nit yi sam ñu bon ñoo yàqu ba yàqal ñi baax tax ñu yàqal leen ci benn gaal loolu dama ko rab fii mooy capital ñu bon ñu yàqu bon ñoo yàqal ñu baax ba ñu yàqal leen ci benn gaal ñu la jiital roof rocantali galgal fii lañ naan capital non non rab naa ko Ndakaaru Njaay ni mu mel ci ay pexe nit da lay jiital di la galgal ñu bon ñoo yàqu ba yàqal ñi baax tax ñoom ñëpp ñu yàqal leen ci benn gaal kenn wóolatul kenn Ndakaaru Njaay nit day ñëw téye taatam yi nen moom dafa saf puub dafa ñambale waaw si sa maman si ta nga ne ko demal dugg mu dugg du puub di gas nga ubbi mu yàgg foofu ñàkkutoo xet naka ne mi ngi gas sa kër wala sa douche di fa jéem a suul dara wala mi ngi dugg ci biir kër gi di yéendu nan la war a sàccee loolu ñun ñëpp dund nañ ko nit dina téye taatam di kuti mel ni ko ñambale mel ni ko biir bi di daw fekk day supervisionné sa kër guddi gi daf fay ñëw téye taatam yi di daw di kii nga jox ko douche bi mu duggul gi ñàkk gi boo defu ndànk mu suul fa gàllaaj pour guddi gi mu war a ñëw wala mu am fu mu ko lonk wala mu am fu mu ko def guddi gi mu war faa ñëw génn photocopier kër gi yëpp tak néeg affaire gi génn merci waay maman merci fekk puubul guddi gi mu tëb foofu dajji kër gi rajaxe lépp dem yoonam ku la gën a jege moo la koy def donc Sénégal kenn wóolatul kenn da ngay nit da lay wax sax soxlaam la dimbale ma nga jox ko mu sëriñtu la ci damaa am soxlay 1000 francs nga Pa Matar Jamra ne la dama am soxlay 1000 francs nga jël soxlay 1000 francs jox ko mu dem sëriñtu la ci pour après am 10 000 20 000 30 000 40 000 lu mu la wax nga jox ko parce que kenn wóolatul kenn réew maa tàkk réew maa jaxasoo gars yi téye loxoom ne ko mais Ousmane waroo cee lekk loolu moo tax lekku ci donc moom noonu la mel de nature dafa nit boo xam dafa yaatu
ma ne ko bu mu waxee ne moom dafa wóolu waa Yewwi Askan Wi te mun na leen waatal ni kenn du ci trahir kenn du ci wor ma def live ne ko Ousmane waatalal sa bopp bu leen musa waatal bul waatal sax sa baay bul waatal sax sa baay yaay nag moom dafa gore yaay nu mu mel baay melu ko baay am na traîtrise papa am na traîtrise parce que baay weesuwul tey nga am sa benn jabar bàyyi ko fa ak li ngeen daj yëpp nga dem di wuti keneen ak taqale feneen ak doxaan ak feneen góor moom traître la de nature góoru Sénégal traître la de nature nu mu lay doxaanee nu muy wax ak yow yëpp bu amaatee beneen possibilité rek wuti sa morom wala mu doxaani sa morom bu la ragalee sax dana mi ngi doxaan donc confiance bi ngay am ci jigéen bu ko am ci góor confiance bi ngay am ci jigéen bu dee jigéen jox ko 2 bu dee góor jox ko 1 wala damit bu ko musa wóolu góor sa baay sax bu ko wóolu sa baay sax bu ko jox 100% bu ko jox 100% ndax boo amee frère bu gën a nekk ndaw ëpp la xaalis moom lay gën a respecté ko yow day jël sa frère boobu noonu def ko gaayin ànd ak moom mu koy gunge ñu nekk ay gaayin yow nga nekk ca kër ga sa frère tane la mu jël la def la xaj jël sa frère def ko borom kër gi waaw donc bàyyi moom sa waay jox ko 1% bu ko jox mukk 100% sa bàyyi jox ko 1% rek ci confiance parce que ni yow la mel mun na la trahir bu fu xool fu gën a naat rek mun na fa dem mais jigéen moom nu mu metti day des ak yow sa yaay nu mu metti day des ak yow loolu la leen yàlla may muñ parce que yow ci moom nga génnee ci butitam nga génnee daj du mu daj ci yow moo tax du la sàgganee xàmmeewul ko am ak ku ñàkk s'en fout de ça ma ne ko sëñ Ousmane bul musa waatal ñi ngay àndal waatalal sa bopp xamal sa bopp mais bul xam ñële seen yéene ak li nekk seen biir xol yi kon bu leen musa waatal loolu laa ko waxoon parce que man noonu laa mel du ma waatal mukk samay xarit du ma leen waatal mukk góori du ma ko musa waatal xamee naa ko lii de na am point d'interrogation ci ginnaaw d'exclamation du ma la ko musa jox sama xarit laa point d'exclamation mais point d'interrogation préparé ko maanaam lu mu la def rek bul ñëwaat ci man de parce que dama la joxoon point d'exclamation mais def naa ci ginnaaw point d'interrogation nee na am na lu lëndëm ci moom loo xam ne wonuma ko xawma ko ci moom mais nit yi bu ñuy ànd ñu ne ay xarit lañ comme moom ni mu koy waxee moom nee na Ousmane doomu ndayam la xam nga lan mooy doomu nday kenn du wax ay kii sama doomu baay sama doomu nday la gis nga xarit dëgg day naan sama doomu nday lan moo tax duñu wax rek kii sama doomu baay la koo gis rek ku mu bëgg a wan ni xaritam bu mu tenir à cœur la danaan sama doomu nday la du wax sama doomu baay la parce que doomu baay workat la doomu nday mooy ñëw bokk benn butit ay seex lañ lu ko metti na ma lu ko naqari na ma moo tax nday jooju moom mooy centre du monde moom mooy nombril bi lu nday boole rek day dëgër lu baay boole da ngay gis ay doomu nday dañuy bëggante ay doomu baay dañuy bañante dañuy doon ay noon ci biir kër gi da ngay gis kër gi nu muy kii rek nga xam ne ñii ay doomu baay lañ nga gis kër gi nu mu kii nga gis ñii ay doomu nday lañ moo tax doomu nday xarit la benn la mooy xarit mooy damit bi mooy xarit bi donc moom mi ngi tuddee Ousmane Sonko doomu nday waaye doomu nday da koy nuru man sama doomu nday am naa doomu nday boo xam ne doxaankat la doxaankat bu mag la mu dem taxawaalu ba taatami tàng ñëw na ci man nag ma ñëw Sénégal mu ñëw seet si ma yàggu fa sax ñëw jël ci sëriñ tak jël lu muy jël benn portable jël li dem yoonam ndekete dafa doxaani ji mais dafa tàggu jabaram ne ci man lay ñëw dem doxaani ci taxawaalu ji ba taari tàng fajar mu dugg këram coow la da wër biir këram jabar ji bu ko ñuus mu wooma ndekete da ko wax ni ci man la fanaan ci saase ñu jël appel ba tak di coow li bëri waaw booy Mollah est-ce que jógewu ma sa kër léegi ma ne waaw sama kër ga jóge léegi yaa ngi doog a dem nii kay lan la non waay waxal ak soxna si wax mu jox ma soxna si mais maa mun a fen maa mun a duul loolooy doomu ndey waaye yow lan la yow
non fi ngi doog a ñëw gi waaye mais warul ñëw ci man maa ngi doog a ñëw mu ñëw seet si ma ñëw sama kër ah waru fi ñëw nekk moom moo fi ñëw parce que tey si suba dafa am fu ñu waroon dem ma ne ko fanaanal parce que suba da nga ma war a gunge te moom moo ma mun a gunge lan la yow dalal waaw dalal kii sa man la ñëw man mii sama kër gii la fanaan tey parce que dama ne ko fanaanal parce que suba dafa am fu ma war a gunge mu war ma fa gunge loolu moo tax ma téye ko fii sama kër ba heure bii nga mun a dew ànd la sa xel waa yow ñu jox ko mu ne waa ok boy merci waay non mun ma bëggoon créer problème de naan ay damaa taxawaalo damaa doxaani ji woon nag damaa nangam ak nangam coupé xoolal lu ma fa def loolu mooy doomu ndey xoolal duul yi ma fa duul nu mu toxee te yëguma ci lu ma sama waa ji dem na toj réew ma taxawaalu gisuma ko dafa ñëw rek vite fait ma jox ko sëriñ mu dem yoonam fanaani ca àll ba ca caga ja ñëw dem ci jabar ja mais xoolal nu ma ko raxasalee moom mu set wecc 2 jours après ñu war a gisante mu ñëw fooy ma ne ko booy gis nga sa yi ngay def nii nu mujj ci tey booy boo ma ko defatee billaay damay waay yow sa affaire dëmm yi daal non waaye booy non booy bugguma yii quoi bugguma yii non yii bugguma conseiller ko li ma ko war a conseiller wax ko li ma ko war a wax parce que moom laa ko séqal jabar ji dem ba man yëguma ko jabar ji mere ma lu tax parce que jabar ji nee na depuis bu ma ñëwee ba léegi mi ngi nii sax ñëw na mi ngi nii Chaim cëmbal mi ngi nii xaj bu dee baa ngi nii Chaim Diop mi ngi nii moom la sax moom laay booy yow sa histoire laay nettali comme taxawaalukat bu mag bi jabar ji mere ma ci pette yëguma dama ñëw ci kër gi ñëw kër Chaim di waxtaan jabar ji fasal ma kanam parce que moom dafa jàpp ni man maa jàpp Chaim di ko yóbbu muy cagatu jeega taxawaalu aka wëndaalu yor otom rek di xandal jëm Ndakaaru njaay jal jóg du toog jabar ji fasal ma kanam et pourtant jëkkër ji moo toogut moom Chaim moom moo toogut tànk yi rataxlu muy wëndaaloo ko taxawaalu dëkk bi yépp jabar ji jàpp ne man maa jàpp Chaim di ko génn ci dëkk bi di ko wërloo di ko taxawaaluloo ci dëkk bi pourtant maa ngi muñ loolu jabar ji dima mere di fasal kanam bu ma nee chéri koko waaw ça va na ngeen def ma ne kii mere na ma di may muñ loolu lépp ma koy muñ mais pourtant xamul tax sama doomu nday la Chaim sama doomu nday la fu mu pikiroo mën naan fay garab fu mu bax rek ma ngeer fa parce que sama doomu nday la loolu mooy doomu nday kon Barthélémy Dias bu duggee ba gis Macky Sall wax ak moom lu muy wax ak moom woo Ousmane Sonko mais quand même doomu nday la wax même bu ko Ousmane Sonko ne am na koo xam ne nee na nang nga xam ne ay code ngeen di waxee code bu dee sa doomu nday la mais looy génn na non bu ma ko waxee lii kee laa wax lee mu wax ma lii non man lii kiiwu ma ci mais sa waay après day kon du doomu nday kon yow politique moo la yóbbu politique moo la yóbbu loolu mooy doomu nday sa doomu nday da lay dugal ci poto ngeen ànd nekkandoo ci poto génn nga ne ko mais fils taxal nga ma de mu ne booy yow laa ko mun a def pour régler benn compte la yow laa ko mun a def pour régler sama benn compte man ak sama soxna wala man ak sama doom wala manam loolu moo tax ma teg la loolu nga comprendre ko noonu xam ne waaw kii dafa bëgg a sauver les meubles wala dafa am lu mu bëgg code bu muy lancé wala lenn lu muy def nga nandu kotam nga nandu code loolu mooy ànd loolu mooy vrai ànd même dans le fond vous devez être unis da ngeen war di ànd ci code nga xam ne kii daf ma def lii mais au moins c'est pour sauver ça wala pour annoncer ça wala dafa am lu muy war a woote wala li muy bugg a wax moo tax mu def nii mais loolu mooy xaritoo loolu mooy doomu ndey laa la wax doomu ndey wax ma doomu baay man Chaim sama doomu ndey la boo ko laalee laal nga ma sama doomu ndey la bu dara bu ko méttee tey du ma nalaw lu ko dal ma bu defee toj biir këram man maa koy sentir bu ma wooyee guddi lu ma teg ne sama kër la fanaan sama ne waa sama kër la fanaan kay bu jabar ji dee mere da koy mere waale ma loolu mooy gaay noonu mais yow nan ngay nekk da nga gaay noonu nit mais lu mu wax dëgg la Ousmane Sonko n'a pas menti fenul yow dem nga kër Macky Sall
kër Macky Sall laay wax ndax doomam këram mooy kër Macky Sall amul ñaar. woo nga ko wax nga mais lu mu wax dëgg la Ousmane Sonko lu mu wax dëgg la gars yi ñu ngi koy pexel ñu ngi koy plan mais bu la waxee ni yow dem nga kër Macky Sall moo waxul sax tur déjà daf ne am na benn leader bu mag bu nekk boo xam ne dem na ci Macky Sall mais yow loolu am na bu mu demee ci Macky Sall ñoom nee nañ ki barke alxuraan dëgg la billahi wallahi wa taalaahi dëgg la ils ont ak man loolu Ousmane Sonko du ma wax ak moom lan moo tax man ak moom ñii nuroo ci wax loolu war ngeen ko mën a xam parce que benn information la man ay nit ñoo nekk ci gouvernement ñoo ma ne ñi waxtaan ci juge Keita ñu ne ma Keita daf ñoo trahir man leen lu tax loolu ñu ne ma non Keita Ousmane Sonko la bokk di ko étiquette Ousmane Sonko ba waa ji dem ba naan ma même day def ay publication sax di kii ci mais il man xam naa day fen naan day def application sax ci Sonko doon ko effacé Keita il est Sonko ne il est nangam ak nangam parce que lu leen liñ bëggoon defloo Keita defu ko mais Keita n'est pas Sonko donc ñooñuy informé noonu ñoo wax Sonko ne ko juge boobu Keita juge Keita dañu ko mu ne benn juge Keita waa Sonko la loolu moo tax ñu jël dossier boobu joxaat ko ñoom Pape Amadou Diouf jël ko jox ko ay boyam yoo xam ne moom moo leen formé ñoom ñoo jugé démb Sonko ñi jugé Sonko ay boy Pape Amadou Diouf lañ moo leen recevoir ci magistrature bi moo leen jox ay code ay fiisam lañ moo tax mu rocceeku ci ndànk démb gisu leen ko ci moom moo commandé ñay jugé Sonko ki def appel bi procureur bi muy Abdou Karim Diop nee naa leen Abdou Karim Diop depuis Kaolack ba léegi mi fii su Pape Amadou Diouf la ñoo mus a ànd depuis Kaolack ñoo ànd Kaolack ñu jël ko Thiès googu la nekkoon ñu sàcc fa Amadou Diouf Thiès la newoon sàcc fa terrain wu 300 millions ay famille yoo xam ni jërim mag Abdoulaye Wade bu ko dàq Macky Sall rëccal ko ñu yóbbu ko Kaolack mu yóbbaale fa Pape Abdou Karim Diop lu mu sàcc Abdou Karim Diop bu ko raxas ñu jëlee waat leen Macky Sall fallu ñu jëlee leen Kaolack indi leen Ndakaaru Njaay Jal Diop ñu ñëw toog foofu noonu même saa yu xanaa xamoon ne Abdou Karim Diop geenu Pape Amadou Diouf la Pape Amadou Diouf musu ko bàyyi geenam la fu muy dem yóbbaale ko donc noonu la ñoom Elisabeth Gueye Meng ak ñoom Mamadou kii beneen waaj ñoom ñëpp ay booyu Abdou Karim lañ Pape Amadou Diouf ay fiisam lañ donc ñun xam nañ histoire yooyu noonu on se souvient très bien de tout ce qui se passe maintenant di wax ni Barthélémy Diaz gis nga nit da ngay gore nit da ngay gore wet gore wetilu ko gore tey li nga def li ngay mën a def Sonko du la ko mus a def non jamais boo amee loo koy wax danga koy wax ci biir même tey li mu wax déjà moom tuddul sa tur nga ne wërët ñëw taxaw ku dugg ci waañ bi rek nga ne tuuruma ñeex mi ñun xamuñu ne ñeex ma tuuru dañ ne ñeex tuuru na ci waañ bi nga génne ne dugguma ci waañ bi loolu la Barthélémy Dias def Ousmane Sonko def ne ñeex tuuru na ci waañ bi Barthélémy Dias ne naanuma ñeex mi de tuuruma ñeex mi naanuma ñeex mi tuuruma ñeex mi ku la wax ni kan moo la wax ni yow yaa naan ñeex mi ku la wax ni yaa tuur ñeex mi ñeex tuuru na ci waañ bi ku la wax ni yow Barthélémy yow ku la wax ni yaa tuur ñeex mi ku la wax ni yaa naan ñeex mi looy fëñëx yi di tëñëx yi di mel ni rabu àll dalal sama waa ji dalal kenn waxul sa tur kon tëñëx dañ na rek ñeex tuuru na ci waañ bi soxlawul ngay génn naan tuuruma ñeex meeg naanuma ñeex meeg ñeex mi fii la boolu ñeex la woon ak cinu ñeex la woon kenn sant la loolu dalal sama waa ji nekkal nit ku la ko waxul dalay nax
da nga rabe yow da nga rabe comme xarum pël-pël kooku dóor kotam doo toog nga seet code la politique lañ ne lépp code la wax code te lu mu wax dëgg la ñooy ñëw di wax ni Keita moom waa Pastef la ñooñu ñoo dem ne ko juge boobu waa Pastef la moo tax mu ne am na benn juge bu ñu ne woon pourtant waxul sax Keita juge bu mu doon juge ñu ne waa Pastef la moo tax ñu indi keneen koo xam ni pour mu daane ma wax jooju nañ ko analyser est-ce que man Sonko lu mu wax dëgg loolu du dëgg Keita bu mu ñëwee def ne 2 mois sursis 200 millions ñooñu waa APR ne ak Macky Sall ne nañ ko fa jëlee kooku waa Pastef la ñu dàq ko ne dañ koy mité ji Fuuta mi ngi waajal ay bagaasam ñi ko jël ñoom Abdou Karim ñoom Pape Amadou Diouf jël dossier ba def ko 6 mois sursis nangam 6 mois sursis 200 millions lu Ousmane Sonko wax mooy dëgg di noonu wax feeñ lu Ousmane Sonko wax mooy dëgg kii moo fi nekkoon def 2 mois sursis 200 millions ñu këpp ko ñëwaat ñi def 6 mois sursis 200 millions kon kay Ousmane Sonko moo wax dëgg parce que li mu ñu wax gis nañ ko nee nañ ko waroon jugé kooku noonu nee nañ waa Pastef la moo tax mu def lu mu def ñu jëlee ko fa indi keneen kooku def li sale boulot bi kon kay Ousmane Sonko moo am dëgg tey bu ñu demoon yowmal xiyaam Ousmane Sonko mooy dem direct àjjana parce que moo wax dëgg li mu wax gis nañ ko àdduna yëpp gis nañ ko 17 millions lim ñu wax teg na ci bët donc kay yow heure bi da nga waroon génn man mii maa ko wax pour gars yi gën la mën a jàpp parce que waa ji daf la yëkkati Ousmane Sonko daf laa ngandal foofu daf la aj parce que dafa waxal loo xam ni yow da nga cee am ndam man de bëggoon naa loolu man de li la Ousmane Sonko defal yàlla na ma ko defal parce que man musuma ko defal yàlla na ma ko defal waaye am na ku dem ci Macky Sall génn nee na ma juge boobu noonu waa Pastef la loolu moo tax mu joxe verdict boobu mais ñoom kontaanuñ ci moom ñu bàyyi ko jox ko keneen léegi dañ maa nara dóor dañ maa nara dóor lu rëy ñu def loolu xanaa Barthélemy foofu la war a génn naan Barthélemy Dias maa ngi nii man mii maa ko wax Ousmane Sonko man maa ko wax Ousmane Sonko maa ko waxoon man maa gars yi sax na Barthélemy non kii du nit je suis Barthélemy nga waroon ci ngandal nga ëppal tëñëx yi man Barthélemy Dias man ku ma ko dabax la ko ku ma ko saañ ma la kos la ko man Barthélemy Dias mooy xuloo man booy sikap laa sikap karak bo rek wala man bandi laa quoi man sant ma ko loolu man waxuma ko loolu mu def ki doo yamal dalal lii mënoon nga cee am ndam lu rëy ngay tëñëx yi ëppal xawma loo gis xawma dëgg 7 Macky Sall nga gis xawma juróom-ñetti Macky Sall xawma ay junni Macky Sall nga gis man Macky Sall jaaxal na ma ku ko gis rek day jommi xawma lu nekk ci moom man ku ko gis rek gis naa juróom-ñaari Macky Sall génn mel ni bëyu ndëpp mais lan la Macky Sall xanaa balaa mu leen di recevoir day takk benn nombre boo xam ne da ngeen di gis ay fukki Macky Sall boo leen génnee gëlëm ñii di mbëkk miir ñi naan gis naa lii gis naa juróom-ñaari Macky Sall gis na non Macky Sall bu ma gis na Macky Sall bu ma gis ban Macky Sall la lan Macky Sall la yéen lan moo tax boo leen gisee Macky Sall di rabax tëñëxi génn mel ni ñuy mystique lan la lu fi ñor bañ koy màcc yow kii li muy wax am na li mu wax moo am juge boobu noonu ba mu defee li muy def kii ñii ñëw def nañ sale boulot bi li mu wax moo am mais kon yow ndam nga ci am ngay tëñëxee ko ëppal loolu moo la indee lii lépp ñëpp weddi la ñi naan juda ànd ak Yeesu Krista ba ci last fa nga tay la ko juda Diaz yamal dalal Ousmane Sonko lu mu def daf laa sagal daf la suturaal heure bi nga waroon génn sax bàkku ne man mii la maa ko wax pourtant am na gars yi sagoo la sax ndamoo la kii ngay ëppal foog ni da nga ciy gañe loo ciy gañe woo ci tus dangaa wane sa jikko juda ñëpp na la waraj bàyyi la fa te doo ci am ndam
doo ci génnee ndam maa la waatal doo ci génnee ndam bu amee ay plume ci yow lay bàyyeekoo mais loolu Ousmane Sonko du moom moo la war a tontu ay nitam Ousmane Sonko ay nitam ñoo waroon génn tontu la da ngaa ëppal moo la ko indee Juda Diaz dal Juda Diaz dellul Juda Diaz dellul mbëkk dellu voilà dellul Juda Diaz voilà un citoyen à part entière est redevable à sa communauté contre toute forme d'agression d'injustice lépp stratégie la lépp xeexu xel la lépp ci ay code la donc lu Macky Sall di Ousmane Sonko di def Macky Sall day teg code Macky Sall bu tegee code Ousmane Sonko day teg code ak xeex bi xeexu code la xeexu code kese la donc bu fekkee ni yéen mu ngeen wax soxlawul réeroo Ousmane Sonko dóoree code parce que c'est bien il a bien fait parce que Ousmane Sonko du am na tur yoo xam du ko wax parce que bu ko waxee day sacrifier doomu jàmbur yi parce que dañ ko enal ba bu tuddee tur sax gars yi dem wëri kook ne dañ koy rey wala dañ koy sàkkal ay pexe comme nuñ bëgg a def Keita te duñ mun a wax kon bu dóoree kotam yow Juda Diaz na nga jëlee woon sa téléphone ba woo ko nga jëlaat na ko wax mais doom day foofu noonu moom waxoo sama tur mais foofu dóor nga fa code mu ne non code laa dóor xam nga rek dama en fait Keita laa bëgg a wax quoi gars yi boo gisee ñoom dañ ne Keita en fait Keita ci man la bokk quoi léegi ñoom verdict bu Keita joxe woon boobu gars yi dañoo bañ quoi léegi dañ ko bëgg a jël jox ko ñeneen tu comprends yee moo tax ma dóor code xam nga dama ne rek kan moo tuur ñeex mi mais ba léegi waxuma la waxuma ku dugg ci waañ bi rek laa wax ku dugg ci waañ bi kon soxlawul ngay génn naan ay tuuruma ñeex mi ku dugg ci waañ bi ak ku tuur ñeex mi wute nañ dama ne rek ku dugg ci waañ bi xanaa bul daw ñëw naan non tuuruma ñeex mi de bañ mbéj samam moo la jural lii ku dugg ci waañ bi rek laa wax ngay tëñëx-tëñëxi a tuuruma ñeex mi bañ ne lu tëll këlëb nga daanu ci kaw ñeex mu tàng jër yaa ngi nii fu nekk nii ci nu ñeex mi këpp na sa kaw ku dugg ci waañ bi rek laa wax waaw d'accord ah ku dugg ci waañ yow comprendre na code bi da nga ne ku dugg ci waañ bi waaw kon soxlawul may génn naan tuuruma ñeex mi non ok nga dem doo gars yi fa la ñu nekk naan ku dugg ci waañ bi di tëll gars yi ne ah ñeex mi lañ tuur ku dugg ci waañ bi mooy jugement bi tel après tey ñu génn ñeex mi lañ tuur nga génn maa tuur ñeex mi man mii la man maa ko ne ñeex mee tuuru maa ko ne ñeex mee tuuru gars yi bégee la affaire bi code la mais ëppal nga billahi Barthélémy da ngaa ëppal xaw ma lu la cuq ba nga cuqaru mut yow sa waay maire de Dakar ay yeneentu defuñu la ko amul ñu wàcc ci asamaan si loo ko def dalal ay nit ñoo la fotel ba nga nekk maire de Dakar du ëppoo ñu doole ëppoo ñu xel ëppoo ñu xalaat du ay sa doole nga jaay ay maire de Dakar mel ni maire de Dakar de yàlla moo la wàcce ci asamaan si def la maire de Dakar ay nit ñoo la votel te nit yu la votel Ousmane Sonko moo lañ àndal moo leen wax dem leen votel moo ànd ak yow ci oto ya moo yuuxu moo taxaw moo ne jàppale leen moom moo la def tey maire nañ ko delloo. Il faut appeler chat par chat boo doonee maire de Dakar c'est grâce à Ousmane Sonko à 90% ak ay nitam il s'est sacrifié moom mujjul doon sax député boo doonee député à l'Assemblée nationale bokk na ci il faut rendre à César ce qui appartient à César mais ëppal nga ku dugg ci waañ bi nga ne tuuruma ñeex mi ëppal nga Barthélémy dalal man nag man maa la koy wax man aw ma sa complexe yoo xam nga loolu voilà da nga war a dal da nga war a nekk nit da nekkal nit lu ngay tëñëx sondage yi fi mujjee am sa waa ji sa candidat boobu noonu Khalifa Sall 3% la am sondage bu fi mujjee am bu Macky Sall moo ko deflu sondage bu fi mujjee am 60% la Ousmane Sonko am Idrissa Seck moo am 6% Khalifa Sall 3% la am loolu moo tax Macky Sall di fexeel Ousmane Sonko bañ a dem ci élection yi moom moo jël ay doomu aadama indi leen fii amoon na ay sénégalais yu ci bokk ñu defal ko sondage bu ñu defee sondage yi 60% la Ousmane Sonko am ci élection présidentielle yi te Macky Sall la ko santaane Khalifa Sall 3% la am Karim Wade moo am 6%
Karim Wade ma naan Idrissa Seck Karim Wade moo am 6%. boole wu ci Idrissa Seck ay nitam la dañu xool ñëwñu Macky Sall moo doon sonde moom la Ousmane Sonko Khalifa Sall Karim Wade moo am 6%. Khalifa Sall 3% la am Ousmane Sonko 60% la am 60% day leer loolu ay sondage yu Macky Sall santaane la mu gis loolu moo tax mu taxaw ne dafa am benn affaire dinaa leen ko expliquer Macky Sall dafa bëgg a tëj Ousmane Sonko bëgg ko fi bàyyi daf ko bëgg a tëj parce que après sondage yi dañ ko xamal ne ko Ousmane Sonko mooy koo xam ni bu demee ak yow làmb boo leen bëree mu daane la bu àndeek mbër gunge mbër ma daane la moo tax Macky Sall bëggul bàyyi Ousmane Sonko élection yi fii Khalifa Sall élection yi ci kaso la ko fekkoon Karim Wade ci élection yi kaso la ko fekkoon Barthélémy Dias ci élection yi Abdoulaye Wade kaso la ko fekkoon dafa bëgg élection yi fekk Ousmane Sonko ci kaso bi mu bañ a ànd ak kenn loolu mooy pexem parce que après sondage yi dañ ko xamal ni waa ji bu demee làmb daane la ku mu affronté daane la yaa ngi may dégg lu ma léegi ñu ne ko ñu xamal ko ne ko ku mu àndal même bu demul ku mu àndal day daane loolu moo tax moom mu ne moom force day tëj Ousmane Sonko force day tëj Ousmane Sonko ci kaso bi élection yi du ko fekk ci biti te loolu peuple bi du ko mës a nangu fan loolu foofooy taal nag foofu kenn du fa laal bàyyi leen noonu pour l'instant parce que xam nga foofu mooy élément déclencheur ba laal dee jege dee tee dee xool dee jublu dee jëm ca dee foofu nag foofu la dëkk ba foofoo neex moo tax Ousmane xam nu mu xam dem ba Ziguinchor toog ne leen jël si leen ma di woy jël si leen ma maa ngi nii Casamance jël si leen ma boo leen amee fit ñëw leen jël si leen ma nañ dem foofu cuq foofu ko laal foofu mooy point G bi foofu booy laal muy daanu foofu mooy point G bi bàyyi leen ko foofu pour l'instant bu ko kenn laal bu kenn raay bu kenn jage sama gars yi foofu moo cuq foofu boo koy wax sax sa yaram bi day togg day neex foofay point G bi bul laal bul jege sa tamaate papa la moom la ñuy reere guddi bul laal bul jege sa tamaate papa la moom la ñuy reere guddi bul laal bul jege sa tamaate papa la moom la ñuy reere guddi foofu dafa cuq foofu neex foofu xale du ko foowee teel sa loxo teel loxo bu fa kenn teg loxo xale du fa laal foofu xale du fa jege foofu dafa cuq rumuut pour l'instant foofu point G bi la dafa day daw yaram day wàcc sidit foofu ngay laal rek waaj na ko dee ñu continuer donc buñ ci wax dara rek ngir yàlla bu leen ci développé nag maa leen ko ñaan bu leen ci développé nañ ko wax naan calmement nañ ko déyante bu ko Macky Sall yëg na ko dem jàpp amul problème na ko dem jàpp ci ko du jéem na ko jàpp dëkk bi tàkk na dem jàpp ko bu leen wax dara dàppe leen ok donc ñun ñu ngi nii toog engagé armé suñu sentiment patriotique suñu amour patriotique suñu conscience patriotique di xaar foofu point ci xurmuut la mooy point G bi point ci xurmuut bàyyi leen ci di wax naa leen ko bàyyi leen ci di wax loolu xale du ko waxtaanee te kenn du ko waxtaanee ci pénc loolu du lu ñuy waxtaanee ci pénc bàyyi leen noonu waaw laal dee jàpp dee jub dee jubal dee joxoñ dee wax naa leen ko nag boo laalee mbàpp lay def nii noonu donc voilà on est là pare nañ le sacrifice d'un peuple ancien au profit d'un peuple nouveau le sacrifice d'un peuple ancien au profit d'un peuple nouveau léegi nag ñu dugg nag ci dialogue bi temps yi may dégg dialogue waaye xam nga lan la mel waaye yéen
nit ñëw loué sa kër 2 contrats de bail la am ñaari contrat de bail benn contrat de bail bi 7 ans la benn contrat de bail bi 5 ans muy 12 ans mu loué sa kër 12 ans di day ci couloir yi di doxat ci sa salon bi tilimal sa mur yi tilimal sa kër gi saw sa ruq kër yi loué 12 ans sa kër day ci ëtt yi yàq douche bi puub douche bi ba mu fees yàq mur yi tilimal kër gi du bale xasawal ko doxat partout ba mu des 8 mois mu ñëw waaw salaamaaleykum borom kër gi nga ne waaw dama la soxla waxtaan nga ne waxtaan ci lan waxtaan dama bëgg ñu dialogue quoi waxtaan 8 mois ko dese de mu war a génn sa kër gi de lu mu fa day doxat fa yàq kër geeg tilimal ko xasawal ko xaritam yi fay ñëw sàcc sa meuble kër gi sàcc kër gi yëpp ba mu jeex mu dese ko 8 mois nga koy muñ pour mu war a dem mu ne dafa bëgg dialogue waaw kooku lu ñuy dialogue lan lay dialogue yaa ko loué 12 ans 7 ans mu contrat de bail bi jeex nga yokkal ko 5 ans mu war a jeex mu war a dem 8 mois ko dese mu day fa doxat fa yàq fa tilimal fa xaritam yi ñëw sàcc sa kër ba mu jeex tàkk nga mel ni kuy doog a judd yoroo dara appauvrir la ba nga torox tortu mu dese ko 8 mois mu ne mu ñëw woola ci salon bi ngeen toog mu ne dafa soxla dialogue mu bëggoon di dialogue quoi ndax yow yaa fay toog di dialogue ak moom ku dialogue ak moom xanaa sa ndaya baaxul ko kuy dialogue ak moom 8 mois ko fi des mu war la may sa kër nga raxasaat kër gi yëpp désinfecté ko doxat bi yëpp xeetu doxat bi yëpp nga pompe bu sax sàpp raxas ko ba mu set eau de javel ko bale ko ba mu set woowaa koñ bi ñu dimbale la ñuy defaraat miir yi tabaxaat miir yi defaraat peinture bi defaraat yëpp jënd ay salon yu bees sàcc nañ lépp sàcc nañ ba sàcc kuddu yeeg lépp lañ la sàcc nañ sa bool sàcc nañ say kaas sàcc nañ say kuddu sàcc nañ lépp lañ sàcc nañ say karo sàcc nañ say armoire sàcc nañ say lépp lañ sàcc mu des 8 mois mu ne la kaay ñu dialogue xanaa sa ndaya baaxul ngay toog ak moom daan day looy dialogue 8 mois la fi des xamal sa xetu ngeen ak sa oduru silip xamal sa direction 8 mois la fi des awma lu may dialogue awma lu may dialogue dëggum awmul dialogue le Gog et le Magog kenn du dialogue ak ñoom yow tu es du peuple du Gog et du Magog kenn du ma amul lu may dialogue 8 mois la fi dese nokkul ca xaj ci 8 mois jeex nga génn sama kër ma raxas sama kër ba mu set bale ko ménage ko defar porté defar lépp jëndaat lépp accessoire yi teg sama kër tëj sama kër point lii laa seq ak yow soxla wu may dialogue noonu la mel 12 ans nga loué cëpp kër 7 ans 5 ans ak li nga fi def yëpp ngay wax waxu dialogue kan ay waay ndaw yow Macky Sall yabuñu et puis lu ci peuple bi du ci parti waaye yow Macky Sall kan la war a dialogueel Macky Sall dialogue bi ñun la war a dialogueel ñun c'est-à-dire Macky Sall dafa dem ba foog ni politiciens yi ñoom ñoo moom Sénégal dialogue ak politiciens yi ne veut pas dire dialogue ak peuple bi am na ñoo xam ne du ñuy politique bokkuñu ci parti politique suivre ñu politique te ay sénégalais lañ am yoon ci Sénégal am ci ay droit donc dialogue ak ay politiciens ne veut rien dire le peuple nga war a dialoguer parce que le peuple a des choses à te demander Macky Sall ñoom nga war a dialoguer le peuple te demande toujours man ñun soxla nañ dialogue ak le peuple Macky Sall dialogue ak peuple bi lu tax mu war a dialogue ak politiciens yi mel ni ñun politiciens yi ñooy sañu papa wala sañu yaay politiciens yi jox ñu lekk jox ñu naan booy dialoguer pour le Sénégal da ngay dialoguer ak le peuple te demande yow Macky Sall les crimes financiers sàcc yi ñu fi sàcc te nga teg ci sa kudd boobu ba léegi nga ne yow yaa ci teg sa kudd dossier yooyu lañ bugg dialoguer ak yow suñu 6000 milliards ci pétrole ak gaz bu sax rakk naan suñu pétrole doxat suñu gaz lañ bugg a dialoguer ak yow Aliou Sall moo naan suñu pétrole saw ko doxat suñu gaz dañoo bugg a dialoguer ak yow suñu 6000 milliards yow Macky Sall sa frère ñu def loolu dañoo bugg a dialoguer ak yow ci loolu crime de sang yi 17 sénégalais yi nga rey dañoo bëgg a dialogue ak yow waaw ñun peuple bi ñoo réclamé dialogue ak yow politiciens yi da ngeen génn taxawee ne la ca xaj ñun ñoo bëgg a dialogue ak waa ji mu naan day woo politiciens ñun ñoo bëgg a dialogue ak yow ñun am nañ lu ñu war a dialogue ak yow ñun pare nañ pour dialogue ak yow parce que on a beaucoup de questions à te poser ak beaucoup de zones d'ombre yoo xam ne bëgg nañ nga leeral lañ ñu ko
ñun ñoo war a soxla dialogue ak yow mais politicien ñun suñ yónnuwuñ benn politicien pour mu dialogue ak yow ku ci dialogue ak yow boppam la engagé boppam c'est pas pour le peuple ne l'a pas envoyé ñun ñoo bëgg a dialogue ak yow les crimes de sang 17 sénégalais nga rey amul enquête amul crime amul criminel boo jàpp ñun ñoo bëgg a dialogue ak yow nga rey François Mancabou dóor ko ba kanam gi wàcc dóor ko ba kanam gi wàcc boo leen demoon tey jii ci François Mancabou buñ koy suul kanam gi nii la dafa wàcc ba fii xam ngeen wàcc ñu ku ñu dóor ba kanam gi egg fii kanam gi kii dafa wàcc bët yi daf fii la ñëw fii mbokk François Mancabou ñi ngi may dégg bët yi fii la ñëw quand j'ai vu la photo de François Mancabou boo ma la montré bët yi fii la nekk gémmiñ gi fii la ne fii kanam ngee wàcc xam nga kanam gi wàcc man xaw ma nuñ def ba wàcce kanam ngee wàcc fii la toll dafa mel ni ku ñu buddi kanam gi dafa mel ni ku ñu rocc kanam gi xëcc kanam gi man j'ai vu la photo de François Mancabou tacheté de sang yaram bi yëpp yàqu kanam bët yi fii la ne bakkan bi fii la ne gémmiñ gi fii la ne dafa dañoo mel ni dañoo buddi kanam gi dañoo mel ni dañoo tawi kanam gi yëpp na def ay góom ak ay deret bu wow je l'ai vu François Mancabou ay mbokkum duñ ma weddi ñun foofu lañ bëgg a dialogue ak yow ñan ñoo def noonu François Mancabou te sa procureur nee na am na vidéo bu 13 minutes dañoo bëgg bu ñuy dialogue ak yow nga won ñu 13 minutes yi vidéo bi sa procureur Pape Amady Diouf moo ne am na vidéo bu 13 minutes merci beaucoup kii mbokkam la Stéphane Kabou mi ngi nii nee na dëgg la Mancabou a fondi seede yàlla joxuñu ma photo bi de dama ko gis dañ maa won ma gis samay renseignement ñoo ma won ma gis ki ma ne Fulbert Sambou dañ koo daggate rey ko daggate ko moom moo ma won ma gis ku mu ne Didier Badji doo mus a gis kooram dañ koo seeyal moom te lu muy wax yëpp dëgg la moo ma won ma gis photo François Mancabou mbokk ma ngi nii taxaw te seede na ko kanam gi daa dañ ko wàcce procureur bi nee na loolu moo tax procureur bi génne yor naa vidéo bu 13 minutes muy mbëkk giri bi parce que daf ñoo bëgg a wax ni kuy mbëkk giri bi sa kanam day wàcc ba toll fii François Mancabou noonu lañ ko suulee ak kanam gu wàcc bu màbb kanam guñ dóor ay luñ koy waxee taatu fetal yi kanam guñ dóor taatu fetal waxoon naa leen ko ci niñ ko rayee taatu fetal lañ ko dóor ba mu sedd guy kanam guñ dóor ay xam nga luñ koy waxatee sax xaw ma carson xaw ma luñ koy waxatee ci kii quoi am koros kanam guñ dóor koros kanam guñ dóor koros bopp bi kanam guñ dóor koros kang ba mu ne carax ba kanam gi bàyyeeku ba lépp lu téye kanam gi damm yax yi kanam yi lépp koros lañ ko dóor ba kanam gi wàcc loolu lañ gis ñun man bu ma gisee photo bi loolu laa gis te ki ma woon photo bi loolu la ma wax mu ne ma koros lañ ko dóor partout fii bum néeg lañ ko dugal néeg bu lëndëm di ko dóor koros ba kanam gi toll fii kanam gi wàcc nii ay fii yëpp ay pax la lépp ay pax la ñu sol ko ay coton ngay gis sax coton yi fii yii yëpp toj fii yëpp a toj ñu dóor ko ñu sol ko ay coton ba mu fees ay trou moo nekk ci kanam ñu sol ko coton ay koros lañ ko dóor lépp toj lépp màbb kon foofu ñun soxla nañ wax ak Macky Sall dialogue pour mu wax ñu mu génne ñu vidéo bu 13 minutes bi bu François Mancabou soxla nañ dialogue boobu waaw soxla nañ ko soxla nañ dialogue bi mu wax ñu assassin yooyu anañu ak lan moo tax ba léegi jàpp leen moom ak police bi nu mu amee doole ak nu mu force reste à la loi ak nu ñu fooree ak nu ñu aayee ba dem ba am vidéo bu 13 minutes boo am lépp nañu génneel loolu ñun soxla nañ dialogue ñun bugg nañ dialogue ak Macky Sall pour mu wax ñu Fulbert Sambou nan la ay doomu aadama mun a amee pouvoir dugg ci camp bu day ni Jal Diop camp bu gën a mag bu gën a spécial et spécifique Sénégal moom mu sol blouson moom
Fulbert Sambou ñu fekk ko ba ci biir camp Dial Diop extraire ko foofu yóbbu ko rey ko daggate ko ñun bëgg nañ dialogue ak Macky Sall mu wax ñu ci loolu dañ ko soxlaa Macky Sall ñun peuple bi ñoo laajte dialogue yónni wuñ benn politicien te politicien bu fa dem war nga askan wi ñun le peuple sénégalais ñoo soxla dialogue ak Macky Sall mu jàkkaarloog ñun ubbi antenam sénégalais yépp am possibilité di ko poser question te kenn du leen orienté te kenn du leen wax waxeel fii bul wax fee ñu poser ko question ne ko ñun ñoo la soxla dialogue ñun 17 millions de sénégalais yi nga wax ñu ci deewu Fulbert Sambou lu leer naññe ak lan moo tax jàpp ñu assassin yi nga wax ñu ci deewu Fulbert Sambou lan moo tax ñu kan moo am possibilité fekk kooku du ko ndaw ban doomu aadama moo am fit romb xam ngeen rek kan Dial Diop ay garde dafa nekk yu armé wu kenn mënul dugg camp Dial Diop te sa tur du fa tur du nekk ci bunt bi dem leen camp Dial Diop kenn foofu noonu la général bi nekk foofu la Mbaye Cissé nekk foofu la général bi nekk camp Dial Diop kenn mënu fa dugg te doo jaar ci buntu bi te teewuñ la joxe sa carte d'identité joxe sa identification lépp camp Dial Diop am ay garde yu téye seen arme ñoom ñu dugg camp Dial Diop guddi fekk fa Fulbert Sambou mu sol ensemble blouson ñu génne ko extraire ko dugal ko ci oto yóbbu ko loolu du man maa ko def mënuma ko du yow yaa ko def mënoo ko du sénégalais lambda simple moom moo ko def mënu ko kooku ku Macky Sall yónniwul mënu ko ku la bande de Macky Sall yónniwul munoo dugg camp Dial Diop di fa génne militaire di romb ay militaire di yóbbu militaire guddi kooku kenn mënu ko ku Macky Sall yónni rek moo ko mun wala ko ay nitu Macky Sall yónni kese ñoo mun dugg camp Dial Diop dugg fa ak sécurité bu fa am yépp génn fa ab militaire de renseignements généraux du militaire simple militaire renseignements généraux génn ko extraire ko yóbbu ko dem daggate ko rey ko daggate ko donc ñun soxla nañ dialogue ak Macky Sall mu wax ñu kan moo am possibilité ak biir arme biir camp militaire Dial Diop nga dugg ba ci biir jël fa militaire yóbbu ko daggate ko ñun soxla nañ Macky Sall ci dialogue mu leeral lañu ci loolu ñun le peuple sénégalais militaire bu ñu def noonu soxla nañ ko ñun soxla nañ dialogue ak Macky Sall mu xamal ñu Didier Badji un gendarme des renseignements généraux corps spécifique parce que du gendarme yëpp ñooy renseignements généraux ay corps spécifique la du gendarme yëpp ñoo nekk ay enquêteurs gendarme renseignements généraux Didier Badji def 12 ans nekk garde corps Nafi Ngom Keïta nga jàpp ko jël ko rey ko daggate ko sotti ko acide ba mu seey jeex tàkk ba suñ jonn yàllay tey 1 an munoo génne wee ñun Macky Sall soxla nañ la le peuple sénégalais soxla nañ la dialogue nga wax ñu nan kan moo rey ful Didier Badji ak nan la def nan la ko reyee te lan moo tax kooku di dox ba léegi ñun ñëpp on est en danger ndax ku rey Didier Badji jàppaguñ ko de mi ngi Sénégal di dox soxlaam newul fii de mi ngi Sénégal ku rey Fulbert Sambou ñi rey Fulbert Sambou ba léegi assassin yooyu ñi ngi Sénégal yéen ñëpp yéen a ngi ci danger yéen ñëpp yéen a ngi ci danger Sénégal kenn waruloon yow di dund di nangu ba léegi jàppuñu criminel bi parce que ci nekk mun na ko def sa baay mun na ko def sa yaay ñoo ñu ngi dox de arme yu ñu yor kenn nanguwu ko ci ñoom ñi ngi nangu ay cocktail molotov mais ba léegi nanguñu arme yi nga xam ni ñi rey Didier Badji moom lañ yor ba léegi jàppuñu assassin yooyu ñi rey Fulbert Sambou ba léegi arme yeeg assassin yi jàppuñu leen ñi rey François Mancabou ba léegi arme yeeg assassin yi jàppuñu leen donc yéen ñëpp a ngi ci danger donc man mënuma dund ci dëkk di dox ak criminel bi def sama morom loolu wala def ko militaire kooku bu ma ko bëggee def na ma ko def suba déggu leen bu baax ki mënoo dugg biir camp Dial Diop génn fa militaire bu mel ni Fulbert Sambou militaire laa wax militaire génn ko ci camp yóbbu ko daggate ko rey ko sànni ko digg géej kooku mu ba léegi boo ko jàppul bu suba mun na ko def kenn ku ko neex ci yéen mun na ko def nanguñu armam jàppuñu ko kon kooku mi ngi fi ba léegi di dox un assassin vadrouillant buy taxawaalu SDF mi ngi ci Ndakaaru Njaay Dial Diop di wër assassin yaa ngay wër ba léegi kenn jàpp leen ñoo ko def Fulbert Sambou ñoo ko def François Mancabou
ñoo ko def bàmbuj ñoo ko def sama kër ña ngay dox ba léegi ña nga fa donc ñoom ñëpp ba léegi ñi nga dox kon Sénégal war na mun a jóg taxaw ñu Macky Sall boobu di woote ay politiciens foog ni ñooy suñu baay wala ñooy suñu yaay wala bu leen wooye ay dialogue bu lu mu leen wax ak ñun dañ koy accepté peuple beeg politiciens yi bokkuñu de peuple bi doon taxawee nii politiciens yi taxawee nii bu leen mës a jaxase peuple beeg politiciens yi bokkuñu ils n'ont rien à voir peuple bi dinañ dem di adhérer ci idéologie politicienne yi mais dinañ génnaat di delluwaat seen kër yi c'est des Sénégalais avant tout donc ñun ngeen dem di négocier ay politiciens ne veut rien dire ñun ñi ngi taxaw fuñ taxaw gëm lu ñu gëm jàpp lu ñu jàpp ñun ñoo soxla dialogue ak Macky Sall mais Macky Sall comme fi woo dialogue suñu yoon nekku ci on en a absolument rien à voir ñun suñu décision buñ désiré day am te daf fi nekk nay leer nay leer c'est clair et net malgré tout coow lu ñuy wax yëpp Jérôme Bandiaky lu ñu ko fi waxal ñoom Benjamin lu ñu leen fi waxal lépp ba léegi ñi ngi dox seen soxla tiitu ñu ragaluñu ñi ngi dox la bande à Moussa Fall ba léegi ñu dox seen soxla kenn jàpp leen kenn laalu leen kenn jegewu leen dinañ am foo xam bu ñu fa tollee ñun ñooy régler suñu bopp suñu compte mais pour l'instant comme ni ñu leen ko waxee enquête amul dara amul non ñëpp ñu rey enquête amul 12 morts yi enquête amul Macky Sall rey François Mancabou enquête amul ñooñu rey Fulbert Sambou enquête am Macky Sall lu mu rey doo am enquête daal ci ñun la ay cocktail molotov ay kii mooy force spéciale kii mooy force tranquille kii mooy force bombe nucléaire kii mooy rebelle kii moom mooy rebelle bu rëcc kii moom mooy assassin kii moom mooy terroriste ñun la ko wooyee mais moom ñi rey bandam buy rey nit yi ñooñu amul enquête kenn du leen jàpp bandam boobu ñoo rey Fulbert Sambou ñoo rey François Mancabou ñoo rey Didier Badji ñoom ñoo taal sama kër ñoom ñoo rëbb ki nga xam ne mooy daa mbëj di ko jéem a rey ñooñu ñëpp amul enquête kenn jàpp leen kon moom ay assassin am ak ay nerveux am kenn du leen jàpp kenn du leen jege kon ñun la ñuy tuddee commando ñun la ñuy tuddee rebelle ñun la ñuy tuddee bandi ñun la ñuy tuddee assassin ñun la ñuy tuddee force spéciale ñun la ñuy tuddee force commando ñun la ñuy tuddee lépp tous les noms d'oiseaux mais moom raykatu nitam yi ñooñu ils sont bien protégés donc Macky Sall yow xam nga ne doo fi toog yow xam nga ne doo gàtt te xam nga ni doo fi toog gàtt Macky Sall yow xam nga ni doo gàtt te xam nga ni doo fi toog gàtt fii ak 2024 dinañ la fi jëlee par la force des urnes ou la force des armes par la voix des urnes ou la voix du rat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  yow say mbokk ak ñëpp ñu rey leen kooku nay leer on est prêt pour la guerre nay leer ba ñu ci bombe nucléaire laa la wax on est prêt pour la guerre tu partiras par la voie des urnes doo amul sax ay kii duñ tax jaar urne tu partiras par la voie des armes ou bien tu quittes mais duñu yegg ak yow feneen nay leer voilà donc ñun soxla nañ enquête ak yow Macky Sall bul fàtte les fonds Covid Macky Sall da nga ñëw jël toroxal ñu jàpp ñu di ñu séentéere di ñu dàqe def ñu ay xaj sénégalais yi mel ni mbaam xuux nga leen di tëj 8h ci suba 8h 20h nga tëj leen vëj faj ngeen sénégalais di daw comme mbaam gars yi doon jaay Colobane ak Sandaga ak 6h ñu mel ni yàllaay ñëw tëdd sénégalais moo ragal alkaati ñime yàlla sénégalais moo ñime yàlla ragal alkaati ay waay man sénégalais yi yow ñoom fan lañ jàppanteeg alkaati ba ragal alkaati nii 6h jaaykat yow wàcce seen rido yi vuruj ñëpp di wàcce lan la Macky Sall la ngay ñëw de policier am yaa ngi ñëw de gars yi di wàcce ndeysaan di nga gis koo xam ne fukki dërëm la jaay jabaram toog di ko xaar feebar doomam ya lekkul naanul ma ngay tëj magasin am cantine ba vuruj ñëpp di wàcce lan la yàlla ñëw na yàlla Sall la ngay ñëw yàlla Sall la ngay ñëw ñuy tëj nga gis gars yi di dox amuñu kaar di dox mel ni ay mbaam xuux ñëpp toppante yanu seen bagage yi ñàkk doy xam lan la Macky ngi ñëw yàlla Macky ngi ñëw 8h la wax de nee na 8h ñëpp nañ dellu ci seen pooju ndey na ñëpp dellu ci seen pooju ndey nga gis gars yi paa yi maire yi mag yi xale ya ñëpp ngi ëmb seen ëmb yi ñi yor bagage ya ñàkk tooy xet
tiit ngi xool heure wuy sama nday 4 minutes ma dese ay waay fu ma jëm Pikine ay Guédiawaye ay waay Yëmbal waay ay waay xool jaayuñu yoruñu dara sonn yow c'est vide ñàkk liggéey amuñu sax 8 heures de temps yu ñuy liggéey yu mat ñàkk to kat yanu topp autoroute ba di dox ñëpp di waaxu dawal des na 4 minutes wuy sama nday daw leen ay maire nga gis maire yi màgget tee seen bant di daw wuy waay tey ma daw waay yàlla ngay ñëw yàlla sàlla ngay ñëw wuy sama nday ñii di daanu ñii di faqastalu ñu leen di yëkkati soo Sénégal mel ni guerre mondiale kenn talatul lu mu yóbbu kenn yóbbutul dara këram Macky Sall tëj leen 8 heures ci suba 8 heures kaar yi di daw di njëkkante bay mbëkkante bum xool ku nekk yàkkamtee daw ñibbi toog sa pooju ndey benn waaye taxaw ne yéen ñëpp laay daqaar seen maam 8 heures 0 minute ku fi taxawaalu ma daqaar sa maam police yi yore seen yàpp génn la ci sa oto yow foo jëm yow damay dawal oto damay ñibbi génn oto bi nga génn oto bi sol sa costume foog ne yaa tégal gaynde gi waa ji ta ko karawaasa la comme ku yor liir ngay saw say tubéy wuy sax de dugal sol dugal nga dugg sol dawal ñibbi ngay accéléré kenn nekkatul kilifa Sénégal ñoom ponkale yi ñoom ñu ngi toog nag naan xolal guddi gi ñu ñëw buñ dugalee ñëpp ci biir kër yi ñu ñëw taxaw salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen wax ni ñëpp a ngi dee am na paa yi ñu ngi dee maire yi ñu ngi dee màgget yi ñu ngi dee am na sax 450 yu dee démb ñoom ñëpp Covid bee leen rey ñii nekk lekkuñu naanuñu kon nag lu waaye am sarax ngir yàlla lu waaye am nokku leen nag tere leen liggéey tëj leen ci kër yi karawaase leen génne leen ci seen oto yi dóor leen ba ñuy saw nokku leen dàq leen tëj leen seen delloo leen seen pooju ndax yi ba pare génn guddi gi dajale leen ñoom ñëpp ci kër yi bañ tàng jër ñaq puusal ma toog teggal sa tànk ma toog puusal sa kàppu taat ma teg sama kàppu taat ñu kër yi tàkk kër yi tàkk xat ñi aawante da nga gis koo xam ni papa boo xam ni 30 doom la am 4 jabar 4 néeg dañuy tëdd ba tegoonte ci kaw di tegoonte góor yi jaxasoog jigéen yi lépp Macky Sall créé ko am ñu toog nii di ataaya di xaar ñeneen ñi yow pour ñoom ñu tëdd nga gis gars yi toog nii di xaar nga commencé 8 heures nga war a tëdd 8 heures nga tëdd 8 heures nga gis 6 heures du matin sa ku nga bokkal benn ndey woo Modou nga Modou jógal 8 heures nga tëdd de Modou pakata jógal waaye ma tëdd Modou ba léegi maa ngi kii nga dem tëddi Modou jóg noonu lañ doon dundee guddi gi gars yi ñëw teg seen téléthon lu waa am ñu ne sëñ Mountakha joxe na 200 millions la ilaha illallah ak sa jërëjëf waay sëñ bi du nit waay la ilaha illallah Sëriñ Moustapha Sy joxe na 100 millions la ilaha illallah si Mbacke balay sa si kii MC Niass joxe na 100 millions Niass Goumba Abdallah la ilaha illallah waay ñu ko sarax ngir yàlla lu waay am ngir yàlla sarax ngir yàlla lu waay am 1000 milliards ñu dajale 1000 milliards 1000 milliards waaw de ne nii Macky Sall ay Moustapha Diop na nga def ça va naka waa Louga ñu ngi nalaw nañ ko yaa nokk naa leen ñoom ñëpp ngeen ne Louga 8 heures yi ngay nalaw ñoom ñëpp a ngi ñu ngay xëccoo ku nekk xarang ku la gën a dàq xarang waa Louga yëpp a ngi xarang nii yëpp di xarang comme ay mbott kii bu ne xuux kenn xaax Macky Sall déggu mbott yi ñu ngay xarang de Moustapha Diop ne déggoo mbott yi ñu ngi dafa ma tegal la ko ñu ngay xarang yow nga dégg mbott lu koy waa ñëwul ñu seddoo 1000 milliards yi ñëwul ñu seddoo 1000 milliards tey fan lañ koy seddoo Pikine ci mbedd ma ñu woo Diouf Sarr allo Macky Diouf Sarr naka foofu
yow tey ñaata moor nga wax waaye nee naa leen 400 moor am 400 moor ñaata paa nga wax nee naa leen 150 paa ak 240 maire ak 125 jeunes c'est bien oui ma tey Pikine syndicat fa la ñuy seddoo milliards Pikine syndicat ci mbedd mi incha allah mbedd mi nee na selaw gars yi ci biir kër gi ana waa Yoff ñu ngi nalaw waa Yoff nga nii xar rek tegal ma dégg xarang ngi mbedd Yoff yi kii bu ne kenn foofa ngay saf ngay nalaw kañ lañ commencé non 8h laa leen nokk ci biir ñoom ñoo ngi ci biir ok waaye ñëw Pikine ñu ne warax 1000 milliards warax lañ ko def wan toog 200 millions xalif général des Mourides 100 millions xalif général des Tidianes 150 millions xalif général des Layènes 120 millions xalif général des Niassènes yéen baadoole yi lu waay am lu waay ñàkk lu waay kii sarax ngir yàlla lillahi wa rasuli ñëpp joxe église ba ñëpp ñu dajale lépp na ko warax wan na toog ci tëddee ci seeni caga laal ci caga yi gu laal ci seen caga yi ba seen taani tàng jar ñu dem toog waaw loolu nag la ñuy laaj Macky Sall loolu nag dañ cee soxla Macky Sall kon Macky ñun dañ la soxla dialogue li ngi ñu jàpp tëj ñu ci biir néeg yi ñuus ñu tëj ñu fajar yàq suñuy liggéey toroxal ñu say policiers yi sentiré ñu loolu lépp lañ bugg incha allah ñu toog ak yow dialogue ñun peuple bi nga wax ñu fond Covid yi fu enquête yi mujj autosaisine procureur bi fu mu mujj suñu pétrole suñu gaz 6000 milliards yi fu mu mujj fonds publics yi fu mu mujj crime financier yi fu mu mujj crime de sang yi fu mu mujj ñun dañ laa soxla dialogue donc nga dem ak ay Khalifa Sall ak ay Karim Wade ak on s'en fout éperdument suñu yoon nekku ci ñooñu mënuñu ñoo wax lu ñu dégg ñun peuple bi on est déterminé di ñu wax yow ñun ñoo la soxla dialogue yow Macky Sall ñun ñoo la soxla dialogue kooku nay leer beneen dialogue boo fi def intéressé wuñu ça n'intéresse pas le peuple on a débat même pas soxla wuñ ko on n'est pas intéressé par ce dialogue il te reste 8 mois 8 mois nga loué kër 8 mois la dese nga war a abandonné kër gi ñu récupérer kër gi defar ko tabax ko nga naan ay dialogue soxla wuñu dialogue dama ne 8 mois moo la dese 12 ans 8 mois moo la fi dese xaw ma koo yàpp ñun soxla wuñu la dialogue amul lu ñuy wax ak yow génnal suñu kër dans 8 mois abandonné suñu kër dans 8 mois may ñu demal sa yoon comme say morom point loolu rek lañ sa soxla wuñu dialogue bu la neexee nag nga dem dialogue ak Khalifa Sall yow ak moom la loo leen teg yaa xam bu ñëwee fii tam fukki dërëm du ko fi am 3% mënu ko fee am boo demoon dialogue ak Idrissa Seck ak yaa xam bugg ñoo xam sax lu ngeen di wax bu fi ñëwee 2% du ko fi am boo fi demee dialogue ak Karim Wade fii boo loo leen wax yéen a xam bu ak pexe yoo leen mën a teg bu ñëwee fii du fi am du fi jëlee 6% plus de 6% du ko fi am lu leer laa lay tegal ak dialogue boo fi mën a def ci dëmm luy doo ko fi am nay clair donc xoolal ñun peuple bi on est très déterminé liñ ñu fi dundaloo xam nañ ko ñi ngi fi rey xam lu ñu fi def fépp a ngi fi taaju Covid bi moom li fi nekk xam nañ lépp ceeb beeg dil yi loolu wax nañ ci ba sonn ceeb lépp dil la Covid bi 1000 milliards la ñu warax entre ceeb ak ay gaz ak ay masque ak ay piqûre ak yooyu yëpp xam nañ ko donc ñun soxlawuñu dialogue le peuple ne veut pas de dialogue le peuple ne dialogue pas le peuple ne veut pas de dialogue dañ ne 8 mois moo la fi dese compter jour par jour incha allah février prochain tu quitteras par la force doole mbaam par la force doole mbaam wala dëkk bi tàkk ñun nag tolluñu ci ay Sonko day dem wala du dem loolu les pessimistes ñoo koy débat Sonko amul ku koy teree dem élection yi la mère de sa mère n'est pas encore née man maa la wax loolu Macky Sall déglul baax la dama ne Sonko ku koy teree dem ci élection yi la mère de sa mère n'est pas encore née kenn ku koy teree dem ci élection yi kooku juddugut maamam juddugut loolu dina leer donc ñun bu fekkee dañoo soxla ay dialogue ñun peuple bi ñoo ko soxla ñoo koy réclamer ak yow nay leer nañ 8 mois nga loué
yàq nga kër gi sa préavis 8 mois la fi dese tu vas quitter la maison après 12 ans de sàcc de taqal de tilimal yi nga fi def de luubal yi nga fi def kër gi yëpp nga yàqate ko day nga ko doxal nga ko saw nga ko say nit sàcc nañ li fi nekkoon lépp ba kudd sax benn kudd desatul ci biir kër gi fu mu nekk nii lenn moom moo la fi dese moom mooy 8 mois soxla wuñ ci dialogue tu quittes cette maison ñu defaraat suñu kër dafa am lu peuple bi moomal boppam nag ak lu leader politique yi moomal seen bopp leader politique yi moomuñu peuple bi te peuple bi mooy souverain soxla wuñu dialogue ñun ak politiciens yi ñun ñoo soxla dialogue ak yow wax ak yow wax la ne la xaaruñu sa oui xaaruñu sa non tu vas quitter ce peuple tu vas quitter ce pays après 12 ans de destruction de détournement de banditisme d'État tu vas quitter ce pays-là par A ou par B par la voie des urnes ou des armes nay leer voilà kon nag sama gars yi nañ ko waajal te nañu arrêté ce débat pessimiste là de ay Sonko du dem ak Sonkoy dem par la force ba muy neex safkaani Sonko mooy dem par la force doole mbaam xuux par la force doole mbaam par la force fa ko seer Sonko day dem ci élection yi foofu la ñuy yem ak yéen et on appelle encore la population casaçaise encore comme ni ñu leen xamee woon rek waaw voilà ay jàmbaar ngeen ay garmi ngeen taxaw leen temm et le peuple sénégalais en état d'alerte taxaw leen temm loxo buñ ko laalee Ousmane Sonko waxuma la ay quartier na quartier tàkk na dëkk bi tàkk na dëkk bi tàkk dëkk bi na tàkk loxo buñ ko laalee Ousmane Sonko na dëkk bi tàkk jëppeet kon na gars yi pare leen briquet almet pneu essence briquet almet pneu essence briquet almet pneu essence semaine décisive incha allah semaine décisive samedi dimanche képp sénégalais na nga denc nu mu dee benn litre essence samedi dimanche na bépp sénégalais yore briquet samedi live opération rëbb dëmm dama bëgg na dëkk bi briquet na boutique yi jeex briquet almet pneu cocktail molotov essence na ko bépp sénégalais armé wu samedi entre samedi et dimanche samedi dina am opération rëbb dëmm ni ñëpp taxaw dinaa ko réclamer fii na saal bi weex na weex a weex briquet ana briquet yi ñëpp nañ yëkkati almet na ñëpp yëkkati cocktail molotov essence gasoil pneu na ñëpp yëkkati na ko ñëpp yor donc par soyez prêts na ñëpp yor seen poche briquet almet pneu yi ñu rangé essence gi cocktail molotov yi na ñëpp pare bouteille yi lépp nañ pare incha allah donc semaine décisive la ñuy dugg nee naa leen mai juin mooy mois bu gën a neex ci mois yi mooy mois de la révolte et d'indignation buñ ko manqué nañ ko buñ ko gagné nañ ko mai juin dafa neex sax ting tang mai juin waaw mai juin tak ngay def mai dóor sa juin mai dama sell ni de mais na dóor ay juin yoo xam ni ba nga xoolal ay juin mystique et mystérieuse mais nu may gisee nii maa ngi calme muñ naa janvier février mars avril mai juin dinaa tux ba naaw dégg ngeen dama ne muñ naa janvier février nga may def may muñ mars avril mai juin tak laay def Macky janvier dama la muñal février ngay def may muñ mars ngay def may muñ avril ngay def may muñ mai juin tak laay def sa kaw juin dinaa mel ni ku mandi tak laay def sa kaw mais juin incha allah dinaa la won ni loo naan maa la dàq mandi yaay naan mais maay mandi kon nag gars yi mai juin dégg ngeen na mai juin bi nañ ko won ni ñoo ko dàq mandi ok jaajëf kon bientôt incha allah samedi opération rëbb dëmm one love jaajëf samay soldat kontaan naa ci yéen Sonko for life
jusqu'à l'extinction du soleil, Sonko sera président en 2024. Peace and I'm out.